bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi baaxoo di seetaan seen télévision Chaviba TV dellusiwaat nañ seen émission yeewu te yeete tey ci aljuma ji ñuy wax ñëpp jumaa mubaarak yàlla yàlla defal ñu xeewal defal ñu sutura waaw di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi yàlla yàlla yëkkati leen ñi feebar yëpp yàlla yàlla may leen ak wér ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla yàlla defal leen fatxu ban delluwaat seen yu gër te la taxoon ñu dugal leen ca foofee ñu bañ caa dellu yàlla defal ñu sutura ah tey nag tabaarkàlla ginnaaw ba ñu naanee ci café yoo pare waaw daal di lefin ndékki léegi daal di jublu ci waxtaan wi xam naa balaa loolu damay nuyu sama mbokk yi tey nag ñi ngi bëgg a waxtaanee thème bu am solo balaa loolu incha allah rabbi di ngeen xam ki nga xam ne moom la invité muy koo xamante ni macha allah thème bi ñu bëgg a waxtaanee am na ci xam-xam bu baax a baax a baax a baax muy suñu waay ju baax macha allah moom it damay bàyyi sama kii ñu nuyoo ginnaaw ba ñu ba ndékkee pare mbokk sa meew mi naan nga ko pare. naan naa ko. nuyool. asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yi seetaan Chaviba TV ñu ngi leen di nuyu di leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak télévision bi. loolu weesoo maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi Mouhamed Mboup. di nuyu monsieur Assane Sarr mi nga xam ne mooy invité du jour. ak suñu tata Ndeye Fatou ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal tamitam sañse bi rafet na ci jaune bi. kon Mouhamed ñu bàyyi la ba ci kanam rek nga avancé. waaw yow sañse nga de. merci beaucoup. macha allah tabaarkalla waaw fa tabaarakallah suñu yaay Ndeye Fatou yaay Ndeye Fatou. waaw ñu lay ziar. yal na yàlla nangu ziar Mouhamed mosoo génne daal may fàttali tabaarkalla. tuddee naa la ko Mouhamed. jërëjëf salaamaaleykum ñu ngi nuyu suñu mbokk yi ñuy seetaan yëpp mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp. di leen wax jumaa mubarak di ñaanal yàlla ñëpp di ñaanal suñu bopp di ñaanal suñu way dawlu yi di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi yal na leen yàlla saafara. di ñaanal suñu waajur yi fi des yal na yàlla guddal seeni at te wéral seeni cër. amiin di nuyu sama mbokk saareen bi ma dendal nag moom macha allah. waaw di nuyu Sénégal yëpp di nuyu nag kilifa gi nga xamante ni moo fi nekk di borom rajo bi. borom télé bi du moins. ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Cheikh Abdou Fatah. maa saa yi bi ñu xoolee ndékki xelam nekk na ci. waaw xelam dina ci nekk waaye wàlla ma ngi fi wàlla ma ngi fi. noonu ko mun rek ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di nuyu sama. doom ju baax ji Khadija di wax sama sañse te moom it gis naa bulaam bi macha allah yal na yàlla la fal la cat. salaamaaleykum war ngeen ni boole ci sañse yi tabaarkàlla bu ngeen xëy def seen borodo yu baax ñu def seen tagal yu baax tabaarkàlla am na solo macha allah. kon su ko defee tamit noonu la ñuy jàllee ci suñu invité bi di Alhassane Sarr moom it di kilifa gu mag ci réew mi macha allah ñu xam ko ci wàllu sécurité ak li nga xam ne lépp lu jëm ci luy développé réew mi rek mu ngi ciy yëngu boo ko defee moom it moom la dalal tey bëgg a waxtaanee li nga xam ne moo di l'insécurité au Sénégal ñàkkum kaaraange gi nga xam ni yaakaar na ni am na ci réew mi moom la bëgg a waxtaanee ndax am na fi bu fekkee am na fi lan moo ko causé yooyu bëgg nañu ko waxtaanee incha allah rabbi ma koy nuyu sa Xasan ñu ngi lay jaar baax. waaw Oustaz Mboup ñu ngi lay nuyu salaamaaleykum wa rahmatullah nuyu mbokk internet yëpp. téléspectateurs yi. jiite ci borom télé bi Cheikh Abdou Fatah. donc nuyu ki ñu bokkal plateau bi soxna Ndeye Thiam nuyu bu baax. xam naa ne moom ndekki moom ak café bi. dama ko mais sànq mburu bi mu la jox nag sànq gis naa mu dama ko koy bàyyeer rek am na lu ma ko indaale noonu xam naa après mu jël ko. après nga jox ko di nuyu suñu wëlëre soxna Khadija. ñu ngi lay nuyu bu baax di leen remercier également ci invitation bi. di wax ne lu am solo la. di nuyu képp ku nga xamante ni yaa ngi ñuy suivre ci Chaviba TV. merci beaucoup Mohamed. waaw macha allah Cheikh Assane ñu ngi lay jaajëfal yow tamit tabaarkàlla di wax ñi nga xam ni ñoo nekk di suivre Chaviba TV ak émission bii di yeewte te ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen bëggee. waaw macha allah comme ni nga ko waxee tey li ñu bëgg a waxtaanee mooy l'insécurité au Sénégal ku ne xam na ni par saa yi nga dugg ci oto bëgg a génne sa portable am loo ci def waaye da ngay xalaat ni su ma ko téye nii mbaa duñ ko këf nga dugalaat
waaye saa nga bëgg a génn fajar dem jàkka ji julli ji nga xalaat ni su ma génnee fii mbaa tamit du am ku ma dogaale nga toogaat sa biir kër jullee fa waaye saa ngay dox ci marché bi jël sa loxo dugal sa poche wala jël sa portable dugal nga sa poche parce que nga génne ko wala nga gis ko am leen sax saag bi ndeysaan ci tabaski kii dama ci biir gis benn image bu ma reeloo ndaw si daal saag bi da jël càllale xam ngeen càllale maanaam chaîne la jël kanaare saag bi pare boot saag bi nag man lay lii métti na de métti na loolu nag lu bëgg a waxtaanee lan mooy li nga xam ne mooy indi loolu ak yan pexe la maa def ba loolu jug fi incha allah bëgg nañu cee dugg xam naa damay ñëw ci Cheikh Hassane ñu ngi lay ziar bu baax bëgg nañoo xam lan mooy sécurité ba pare maanaam lan mooy sécurité. merci beaucoup Mboup su ko defee xam nga li nga laaj lu am solo la. parce que bala ngay wax insécurité da ngay wax sécurité d'abord. sécurité mooy kaaraange ci wolof. c'est-à-dire mooy nit ki dina nekk état boo xamante ni am na protection am na kaaraange. xelam dina dal lu mu bëgg a def dina ko def en toute sécurité. mais soo waxee sécurité rek baatu sécurité mën na tekki lu bëri mën naa la jox benn exemple. sécurité alimentaire am na. sécurité humaine am na. sécurité yi dellu également ci wàllu force de défense et de sécurité aussi am na. ci wàllu sécurité alimentaire. waaw mooy comme. parce que xam nga par exemple sécurité alimentaire xam nga ci temps wu Covid bi. pandémie bi ñu ngi laaj ba xam réserve alimentaire bu Sénégal. ci ñaata weer wala ci ñaata app. la mën a suffire pour ñu dundal waa Sénégal. mën a dundal waa Sénégal. su fekkente ni doy na alimentaire donc le Sénégal am na sécurité alimentaire. loolu am na solo lu jar a xam la. donc yooyu soo ko jëlee. am na aussi lu ñuy wax sécurité humaine. sécurité humaine mooy dugg si yi nga wax sànq. xam nga soo demee tey jii nii ba ki bëgg a dem jàkka fajar suy dem jàkka mu ngi xalaat. baa duñ ma dogaale ci yoon bi. parce que peut-être fi mu dëkk amul éclairage. parce que peut-être fi mu dëkk am na defkatu ñaawteef yi nga xamante ni su génnee ñu dogaale ko. donc kooku mu ngi dans l'état de l'insécurité. dëgg la donc kon ci déggin. sécurité. mën na wund loolu. insécurité aussi dafay nekk son contraire. kon sécurité mooy xel mu dal. insécurité mooy xel mu ñàkk a dal. xel mu dal bu dee ci sécurité alimentaire bi nga wax sànq yaakaar naa mooy xel mu dal ci wàllum dund. bu dee sécurité humaine mooy xel mu dal ci wàllu nekkin ak yooyu yëpp da ci day nekk loo xam te ni lu am solo la parce que doomu aadama bi fu mu nekk rek xelam war na dal. mais tey parce que tey jii amaante ni yow boo demee ba li nga moom sax yow pour nga jëfandikoo ko sax da ngay bàyyi ba dugg si biir kër loolu problème la. waaw maa ngi imaginer tey jii yow portable bii nga xam ne yow yaa ko moom boo duggee taxi sax borom taxi bi danaa boo toogee ci kanam borom taxi bi danaa la wàccee si téléphone bi wala mun la yéegal la verre loolu problème la nga dem ba nga xam ne yow li nga moom sax sañoo cee sañoo koo jëfandikoo ni nga ko bëggee loolu day daal di nekk problème bu mag a mag a mag mu nekk loo xam te ni lu jara xam la jara yaatal. xam naa bu ginnaaw bi ñu xamee lan mooy sécurité ba pare day jaadu ñu xam fi nekk fi dund nii Sénégal est-ce que sécurité bi ñuy wax am na fi wala déet. waaw xam nga soo laajee loolu question bu am importance la d'ailleurs ba xam fi ñuy dund nii muy Sénégal sécurité am na fi waaw wala déet. xam nga mënuloo ni sécurité amu fi. mënoo wax aussi ni sécurité am na fi à 100%. dëgg la parce que chaque jour yaa ngi gis ay agression chaque jour yaa ngi gis ay accident ci tali bi chaque jour yaa ngi gis ay vol ak yeneen yu bëri donc da ngay wax ni sécurité am na fi peut-être mais doyul parce que am na ñu nga xamante ni par exemple ñoom ñoo war a gérer kaaraange gi c'est-à-dire les forces de défense et de sécurité moo xam police la moo xam gendarmerie la moo xam sapeur pompier la parce que kenn ku ci nekk ak sa rôle bi ngay joué ci wàllu sécurité bi ñu ngi fi mais nga gis ni lu ci ëpp par exemple soo jëlee exemple ci crime yi nga xamante ne mu ngi am en général ñiy def crime yi yu ci bëri ñuy jege nit ñooñu ñu koy def lay doon par exemple surtout boo tuddee lu mel ne ay meurtre yi nga xamante ni mu ngi am soo tuddee agression par exemple mu ngi am ci tali bi maanaam ci mbedd yi te pourtant am na ay policiers yu fa nekk. yu ñu teg ci kaw tali mais dafa fekk ni bu fekkee effectif bi doyul état par exemple mënul jël ginnaaw nit bu ci nekk mu teg ci ginnaawam policier wala mu teg ci ginnaawam gendarme. dëgg la mais suñ ko organiser par exemple ci gox yeeg goxaat yi. teg ay par exemple des services de sécurité de proximité. par exemple commissariat yi bari wala poste de police yi bari wala brigade de gendarmerie yi bari wala brigade de sapeur pompier yi bari pour que en cas de danger ñu mën a sauver à temps réel. et cetera donc yooyu su amee mun nga wax ni sécurité amul su amul mun nga wax ni sécurité amul
donc soo jëlee suñu état am na mais doyul. am na mais doyul. ah loolu nag lu jara kii la parce que sécurité ginnaaw ba nit ki pour mu dund faaw nga am kaaraange gu mat ci sa bopp nga soo ko mën a dund ni nga bëgg a dundee. effectivement loolu dafay nekk lu jara jàngat. suñu yaay Ndeye Fatou thème bi ñu bëgg a waxtaane muy sécurité yan jàngat la ci am. ah li ma am ci njàngatu sécurité moom mooy comme ni ko sëñ bi Sarr waxee. sécurité moom dafa commencé ci am éducation. parce que mi ngi wax ne am na meurtre yu am yoo xamante ni ci biir famille yi lay am. ci biir kër yi lay nekk. parce que foofu xëy na bu yar bi demeewut noonu. dafa sécurité dafa ànd ak nga am éducation. yar dafa ànd ak nga am ngëm yàlla. dafa ànd ak nga doylu. parce que nit ki doyluwul mooy def génn di def ay ñaawteef. parce que li nga moomul danga ko fa war a mën a bàyyi. alalu nit ki du sonn liggéey alalam. yow nga tëdd nelaw mu yeewu war a dem julli ji nga parce que léegi nit ñaa ngi ci biir kër yi te ñu ngi ñàkk sécurité nii mais ñu ngi ñàkk sécurité tamit seen biir xel. parce que boo tëddee sax doo nelaw ndax yaa ngi xalaat nit dina tëb dugg sama biir kër te ñi nga xamante ni ñooy def ñaawteef yi ci biir quartier bi ci biir gox bi ñu nekk fa lañ koy defee. parce que kenn mënumaa ñëw jógee Zac Mbao ñëw ba Kër Massar ne dama fay def ñaawteef te dëkkuma fa xaw ma kër gi xaw ma koñ bi. nit ku nekk ñi fi ñu dëkk ni mu ko waxee rek mesure de kii yi su amoon mesure de sécurité bi su amoon ñi nga xamante ni comme ni mu ko waxee sànq police bi doy na sapeur yi doy nañ. ñi nga xamante ni ñoo ñuy aaral suñu alal su nekk suñu kaaraange. doy na doy gi mu war a doy. kon xëy na lu bëree bëri dina wàññeeku. mais boo xamante ne yow da ngay taxaw ci angle bi gis policier bi yaa ngi agressé nit ki mais bu fekkonte ne yow ki ngay agressé moom ngi nekk di lijjanti beneen oto yow yaa ngi agressé fii nit kooku mënul liggéey ñaari liggéey. mënul nekk ci oto yi nekk ci doomu aadama yi. dafay daal di metti ci seen côté. sécurité moom toujours li ñu ciy wax rek mooy nit ki boo doyluwul amoo ngëm-ngëm pour nga jël yëfi jàmbur dafay yomb. li nga wax léegi ne dugg taxi toog ci kanam mun la wàcceel sa téléphone wala fayal sa yéegalal vitre bi loolu sécurité amatu fi xel mu dal amatu fa. nit ñaa ngi dox rek sans seen xel dal. parce que bu sa xel dalulee toujours yaa ngi xalaat ne sama dëkk sama réew bi ma nekk amut sécurité à 100%. doo mun a génn def lu bari doo mun a génn wax lu bari doo mun a am lu sa njaboot sax boo génnee yaa ngi xalaat ka nga leen bàyyeel ci biir kër ga def ci ñoom ñaawteef. loolu yëpp ci insécurité la bokk. boo dëkkee ak say doom yu jigéen yaa ngi wax yaa ngi yedd or que say frère nga nekkal mais mbedd mi boutique bi lépp insécurité daf ciy am. parce que xale yi viol bi yëpp ci insécurité la nekk. dëgg la violé nit rey ko ci insécurité la bokk. jël alalu jàmbur rey ko ci insécurité la bokk. te dafa bari léegi ci suñu réew bari na fi trop te kuñ ci jàpp boo ko xoolee am nga 18 ans. ay xale yu ndaw ay jeunes yu matagul dara. bëgg lu rëy moo leen ciy dugal. te day bokk ci li ko causé mooy ñàkk yar bi. ñàkk yar bi macha allah ñàkk yar manque d'éducation bi daf ci ñàkk éducation baaxul. baaxul ci nit moo tax dafa lu am solo la. lu jar suuxat ci ci yar. Khadija thème bi ñu choisir tey muy insécurité au Sénégal. thème bi de am na solo macha allah parce que insécurité nekk na loo xam ne ñu ngi koy dund ci réew mi waaye bala ñuy mën a wax rek dellu ci insécurité bi sécurité d'abord. ndax sécurité dafa nekk. ñetti anam yoo xam ne yi nga xam ne moom lañ gën a fësal dellu ci wàllu sécurité alimentaire sécurité financière sécurité humaine ñetti yëpp nag daje ci doomu aadama bi kon benn mënul dem bàyyi moromam te ñaar yi bu ci xasa manqué mooy sécurité alimentaire ak sécurité financière dafay indi insécurité humaine ndax sama tata wax na ko léegi mu ne cause bi mooy que ne xale yi éducation la mais cause bi tamit pauvreté da cee laal dëgg la ñàkk gi te ñàkk nag li koy waral mooy insécurité financière donc kon boo xoolee ay jeu de mots la yoo xamante ne si ne bu ci nekk dafa am impact boo xam ne da koy def ci biir doomu aadama bi Sénégal nag duñ ni amul sécurité sécurité bi am na fi ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ñu ngi def li ñu mën état tamit mu ngi def li mu mën mais dafa doyul sécurité bi dafa doyul mënuñoo jël benn nit bu nañu teg ko ci gannaawam ñu teg fa alkaati xam nga loolu dafa xaw a difficile kon nit ñi tamit am nañ ci beneen part de responsabilité tamit bu ñu ko delluwaatee rek day dikkaat ci éducation ak formation defaraat jikko yi muy la am solo boo xoolee sécurité bu ñu ci waxtaan rek da nga gis day laal côté yu bëree bëri xam nga boo xoolee kii indi na côté éducation kii ñëw indi côté pauvreté nga xam ne te ñaar boo ci laal bu ci nekk rek da ngay gis ni lii bokk na ci li causé insécurité bi tey jii ki nga xam ne fekk nañ ko biir këram tey jii violé ko rey ko loolu ñàkk éducation moo koy waral tey jii ki nga xam ni fekk na ni ku tëdd ba tëj buntu këram ak yëppam
mu ñëw jël ab sàcc ab gazam wala mu dem sàcc xaalisam dem jëfandikoo ko ci leneen kooku xëy na pauvre moo ko yóbbu moo ko pousse ci loolu wala ñàkk a doylu yooyu yëpp bu ci nekk da ngay gis ni day nekk ay mbir yoo xam te ni day bokk ci liy waral li nga xam ni mooy insécurité ci am réew ci loolu sax lañu bëggoon ñëw moom laa bëgg moo nekkoon suñu deuxième point mooy li nga xam ni mooy causé insécurité ci ab dëkk waaw. merci beaucoup Boub xam nga insécurité li koy causé ci dëkk soxna Ndeye Fatou wax na ko sànq. Xadijatu ñëwaat na si. gis nga li ci ëpp ci li nga xamante ni moom mooy indi insécurité bi. éducation mooy base bi. parce que xam nga soo nee éducation d'ailleurs mën nga dugalanteeg ñaar nga boo nee éducation mën nga wax formation mais aussi mën nga wax ci wàllu yar. xam nga si wàllu formation nit ki dina am formation ba pare te du am liggéey su amul liggéey dafay nekk chômeur donc chômage bi dafay nekk facteur. chômage bi su nekkee facteur donc pauvreté bi dafay dugg. day dugg dëgg la. soo jëlee beneen aspect bi di yar bi éducation bi. xam nga loolu moom léegi dama naan ça fait défaut au Sénégal. parce que dañuy naan Sénégal mbedd bi. alors que léegi mbedd bi mu ngi ci biir kër yi mu ngi ci biir salon yi. mu ngi sax ci biir saag avec les téléphones donc xam nga par exemple tey jii nii sax xale bi nga mën contrôler pour du seetaan télé mais mënuloo ko contrôler pour smartphone am bi mu yor ba pare nekk ci biir néegam. parfois sax peut-être nekk ci biir mbàjjam. waaw. sanguwaale mbedd te mënoo ko ni kaay tëdd sama force te mënuloo ko wax kaay tëdd sama force parce que am na lu nga xamante ni xale bu fa tollee mënutuloo bokk ak moom nit bay bokk ak moom lan. dëgg la waxtuma la ak mbàjj. donc bi ci des xam nga dafa am aussi beneen facteur bu ci am solo. da ngay dem ci penc mi nga gis ne am na yenn waajur yi nga xamante ni dañu rocc ci seen loxo ci wàllu yar. am na lu nga xamante ni aussi daf ciy jouer muy dislocation de la famille de la cellule familiale. divorce yi dafa bëri. te xam nga xale su dëkkul ak ñaari waajuram dina am impact bu ñu amul sens loolu dina am impact ci éducation. dëgg la te su amee impact ci éducation dafay manifester woo à travers l'indiscipline. dëgg la. indiscipline boobu nag moo koy causé mu mën def yu bëri ba pare après soit mu rëccu wala soit dina dem ba toll ci benn état bu nga xamante ni rëccukaay dootul am ci moom. waaw loolu de musiba. loolu nag mooy waral dafay manifester wu ci agression yi. dafay manifester wu ci vol yi dafay manifester wu ci viol yi dafay manifester wu sax ba ci tali bi ci dawalkat yi. wala même ci passager yi. donc kon nga gis ni éducation dafa nekk facteur bu am solo wala cause yi nga xamante ni moo ëpp doole ci wàllu insécurité. wàllu insécurité bon mais tey jii boo xoolee tamit ñun est-ce que tamit yeneen mbir yi nga xam ni jël nañ ko yokk ko ci suñu côté moo xam suñu constitution ay comme yenn yi nga xam ni yokk nañ ko ci côté famille yi nga xam ni noonu la famille war a doxee ni fii lañ ko kiiwee yoo xamante ni ay atte yoo xamante ni mosul woon nekk suñuy atte ñu dem bay nu ko léegi tey jii ci wàllu famille code de la famille yi indi ak yeneen yooyu tey jii est-ce que yooyu tamit du def impact ci li nga xam ne mooy mbir moomu. waaw xam nga yooyu dinay def impact souvent li koy waral mooy day nekk ay textes yu nga xam ne du doon ay textes original yu nga xamante ni day nekk en adaptation en parfaite adaptation avec les réalités socioculturelles de notre état. dëgg la. lu ci ëpp par exemple c'est issu de la colonisation ñu inspiré wu ci seeni texte pour bind. même si am na ay quelques nga xamante ni vraiment c'est original. mais soo jëlee lu mel ni code de la famille aussi bi ñu koy voté aussi suñu juumulee amoon na collaboration avec les chefs religieux et autres les chefs coutumiers et autres. mais terewul ba léegi da ngay gis ni am na ay manquements. dëgg la parce que barki démb rek boo xoolee débat bi nga xamante ni mu ngi am suñu benn mbokk bu ci doon débat ñoom Pape Morlo bi nga xamante ni mu ngi am ci wàllu enfant naturel. ak yelleef yi nga xamante ni war na ko am. ngay gis ni kon am na ay manquements yu si am. te yooyu aussi parfois mun na favoriser yenn parce que par exemple mun naa jox benn exemple. su fekkee parent bi dafa dem bay xalaat ni par exemple bu dee yar doomam bu ko dóoree sax wala mu gaañ ko dina am lu ko ci fekk. kon dina am lu muy bàyyi xel. te loolu muy bàyyi xel naam peut-être mën na utiliser beneen forme d'éducation ba li mu bëgg a def ci doomam mu def ko ci. mais aussi parfois dañuy wax ne yar dafa am yar ak yar. maanaam yar bi ngay yore. fexe ba sa doom ragal la ndax yar boobu am beneen yar bu ñu la sant ni la fexeel ba sa doom bàyyi xel yàlla ndax yar boobu te su bàyyee xel yàlla lu bari mun na impacter ci dundam. donc kon da ngay gis ni yooyu aussi parfois mën na nekk ay facteurs aggravants. yoo xamante ni day gën a. yu nga xamante ni peut-être dina indi légèreté. c'est-à-dire ni ñu waroon jëlee mbir bi dëgg duñ ko jëlee parce que am na lu ñuy bàyyi xel. dëgg la am na muy am solo ñu nuyu suñu mbokki internet yi Alxaaji Ndiouga Mbengue mi ngi si bu baax a baax ñu duñ topp ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom it
macha allah suñu bàyyi Cheikh Abdou Khadir Mboup ca Espagne moom it mi ngi topp émission bi bu baax di ko rafetlu di rafetlu thème bi thème bi ne thème bu am solo boo xam te ni maanaam boo koy yëkkatee rek ñëpp dañ ciy bëgg ba joxe seen idée ni ko doon Serigne Gora Seck macha allah jaariyatu Laasana Diallo ñun ñëpp ñu ngi leen di bëgg di leen ziar bu baax ñoom tamit ñu ngi topp thème bi di topp émission bi macha allah ba tey rek ci li nga xam ne mooy cause yi yaay booy sànq da nga wax ci côté éducation mu nekk loo xamante ni bu ñu laalee insécurité rek foofu day dellusiwaat day dellusiwaat maanaam da cee nekk kii boo xamante ni facteur bu garaaw a garaaw la ci parce que nit ki wa amul yar mooy génn maa def lu nekk xam nga tey jii kii génn ci mbedd mi fekk ni taxaw nga mën koo jam paaka kooku amaana yar bi ñu ko waroon a yar bi nekk ci moom boo xoolee dafa mel ni dafa rocceeku ci moom la léegi par saa yi nag cheikh bi jum ñu ko sànq benn parent bi mën na cee jouer parce que am na yenn parents dañuy teel a rocci seen loxo ci yaru xale bi loolu la ci jouer ak tamit situation bi nga xam ne moom la sa réew dund mën na cee jouer. waa Oustaz Mboup pardon Mohamed loolu soo ko gisee mooy li ñu indi léegi di roy lu ñu moomul loo xamante ni du suñu cosaan du suñu aada cosaanu jàmbur la aada jàmbur la ñu jël ko moomal ko suñu bopp ba ñu demee bay dégg naan droit de l'enfant bu l'enfant demee ba am droit doom bu demee ba am droit rek daal di bëgg a def lu ko neex droit de la femme droit de l'homme kenn ku ci nekk am nga say droit mais dafa am kenn ku ci nekk bi ñu amee droit ñun ñoo ñëpp ba pare ku ci nekk da nga am kilifa. c'est que am nañuy droit mais ñun ñu bëgg a jàppee droit yi. droit bi moo dul noonu. waaw ndax léegi sa doom day def dara sax nga bëgg koo éduquer wala li Oustaz Sarr wax léegi bëgg ko yar mais yaa ngi ragal ne soo ko fi laalee wala nga def ci moom dara mu indil la droit de l'enfant. man am naa droit def naa nga am naa 18 ans am naa droit te nit ki yow sa doom waroo ko jur. ëmb ko 9 mois jur ko di ko yar ba mu toll ni mu toll mu xëy suba ne la man am naa droit nangam wala majeur naa yow yaa ngi sa kër papa yor nga sa soxna yor sa njaboot taxut nga majeur ci sa kanamu papa. dëgg la ñun boog suñu waajur bu jigéen noonu la ñu yaroon danaan doom mënu koo mag. waaw loolu am na. doom mënu koo mag. mënoo muus ba mag ko ndax moo la mag moo la indi nga gane àddina. moo def ci yow li tax nga war a taxaw ne ko man maa la mag kon mënoo koo mag. li olof di wax mën nga mag sa yaay mën nga mag sa baay mais sa mag mënoo koo mag mais waajur kenn mënu ko mag xëy na tamit façon de vie yi dafa changé xale bi am droit am ci def lu nekk ni mu ko waxee léegi nga jël sa doom mu nekk xale di jàng école nga jël téléphone bu cher jox ko mu dugg ci réseaux sociaux yi mu ngi ciy gis lu nekk mu jël mbedd mi dugal ko ci biir kër gi waaw la nga doon bañ wuti ko ci mbedd ba nga ne dama koy yar ci biir kër gi maa ngi def ci moom éducation teg ko ci biir kër gi maa ngi sama télé jox naa ko portable mi ngi xool leneen loo xoolul yow mi yaayam. benn waaye nee na ma da ngay toog xale yi léegi dañuy toog seen papa ak seen yaay ci biir salle bi ñoom fekk ñoom ña nga Cambérène. waaw ña ngay waxtaan ak waa ji waxtaan nañ ba jàpp jour ba jàpp heure. parce que léegi dañuy toog ci téléphone yi mën nañ ci toog nii jàkkaarloo ñoom ñaar di waxtaan di wax lu leen neex da ngay toog ak sa doom ci sa salle di seetaan télé mu yor téléphone am di wuyu téléphone di wuyu laa la wax. te doo dégg li muy wax. nu teng mu dem nu teng mu dem da ngay jékki-jékki rek dégg tining mu toll bu ne tining nga gis mu def nii loxo mu dem te ki muy waxal dina xam li muy wax nga jéggaat dégg yow daal tining ji rek ngay dégg ak ting waaw loxo yu gaaw di bind rek di dem la sa doom nekk xamoo ko ni mu wax léegi ne day dem tëdd moom kenn yor téléphone moom kenn sàngoo ko ci biir mbàjjam ah man de sama njaboot wax dëgg yàlla kiy jàng am na téléphone de mais ki ndaw ki am 13 ans amagul téléphone ñu góor ñi nag ay góor lañ da nga leen di teg sa njaboot wax ak ñoom sa jaar-jaar parce que dama dégg léegi ci biir waxam mu ne divorce bi daf ciy joué dëgg la doom bu nekk toog ak ñaari waajuram dafay am lu wàññeeku ci moom poids day wàññeeku bu baax mais waajur bi nga xamante ni moo leen dese muy ku góor ki wala muy ku jigéen ki na téye da ngay ron sa loxo ci suuf yëkkati war a jéem a fexe sécurité xale yi sécuriser leen bu baax li ma naan da ngay rof sa loxo ci suuf yëkkati mooy yow yaay ji yow waajur bi da nga koy wan ne ko man fii laa la jure benn ñaareel bi mooy nga ni ko tubaab bi da waxee delloo si sa kaset wax ko sa jaar-jaar fi nga jaar ba egsi fii ba moom mu juddu ni nga nekkoon ak waajuram bu góor wala waajuram bu jigéen ba tàggoo am ndax sëy bakkan la ba tàggoo am lii ak lii moo tax ëllëg bu mu ci teg tànkam wala ëllëg mu moytu loolu bu baax a baax a baax insécurité boo gis rek ci éducation la soxna Khadija mi ngi wax sànq ci biir yi waxam ne pauvreté man dama ko gis ci ñàkk doylu
parce que sunu borom bi sama waajur bu tedd bi daan na wax gémmiñ gu mu xar def ci suuf baa sunguf boo yàkkamtukulee di nga lekk nit boo yeewoo suba ba ngoon ba tëdd ci lal te amoo loo lekk mënul nekk foog di nga am loo def ci sa gémmiñ bu dee ndox sax nga naan ko te gëmloo ko yàlla suñu borom même bu fekkoon benn pepp dugub bu nekk ci montagne sax day suti la dana la suur mais li tax suñu borom bi 9 mois yëpp mu jël weeru koor jox ñu sama moroomu jigéen ñi nag daal di ciy ëppal weeru koor bi ñu defar lu nekk mais lañ cay suur ci seen biir la ñuy mën a lekk boo xëyee fekk mbaliti fees de waaw kese la cay suur la ñuy mën a lekk lu ne nag dinañ ko defar teg taabal ji ba mu fees da lay wan lépp loo moomul lekk waroo ko lekk jeex na waaw loo war a lekkee doo ko lekk man li ma gëm ci sama àddina mooy waaw da ngay doylu war a yegg la léeg-léeg nga dugg oto bi def embouteillage nit ñi di kaas di coow di lii mais war a yegg la mi ngi wallaay war a am la war a suur la nit ki mënta fexe tey jii bàyyi bu neexal nga daal ne sangu ba set sol sa yére tëdd ne tey force damay nelaw boo gëmmantuwul doo nelaw waaw loolaay say waaw kay ku xiif di nga lekk yàlla gémmiñ gu mu xar def ci suuf baa sunguf bu nit ñi doyloo tuuti rek insécurité bi dina fi jóge parce que da ngay gis lu ci ëpp la plupart bu ñu jàppee kenn koo xamante ni moo agressé boo ko laajee sa turu yaay dala koy jox sa turu papa dala koy jox sa numéro téléphone yaay ñu woo ko wax ko ci li nga nekk dala koy jox mais soo demee seen kër yow da ngay éemu ci suñu borom bu ñu la ne wul toogal doo toog yaayam ne pourtant day dara manqué wu ko léegi lan moo ko yóbbu ci def loolu muy def loolu mooy cause bi loolu tamit lu jar a gëstu la lu jar a jàngal la waaw lan moo tax muy def lu muy def fay saay nit ki dëgg la amaana ni ñàkk moo leen poussé ci yenn yi mais am na ñoo xamante ni amaana yar ban leen yar tàmm benn ñu tàmm jël wala ñu dem ba mujj gi dem ut ay yeneen àndandoo yoo xamante ni bokku noo ñu war a àndal ñu war a àndal day bokk yi nga xam ne da koy xam nga loolu lu koy waral soxna Ndeye Fatou dafa wax lu am solo muy xale soo koy yar da ngay waxtaan ak moom souvent nag ñun problème bi ñu am Sénégal mooy waxtaan ak xale yi dafay manqué dëgg la li ko waral mun na duggalante sax ci pauvreté bi parce que bu fekkee papa dafa xëy wuti yaay xëy wuti balaa wàcc guddi kan mooy wax ak xale yi te pourtant dafa nekk lu am solo ci penc mooy nga teg sa doom waxtaan ak moom comme ni nga ko waxee moo tax loolu moo lay permettre xam nga dañuy dund ci société bu nga xamante ni société bu évolué la démocratie yooyu yëpp nga koy dégg moo tax ñu lay wax droit de l'enfant droit de la femme mais su fekkente ni yow jiitu nga ci xale bi nga fexe ba bala muy réclamer ay droit mu xam ay devoir am di ko def gis nga daf insécurité boo demee ci pays yi nga xam ni sax ñoo gën a développé da nga ko fay fekk kon affaire bi même bu dante ni pauvreté laal na ci bu dee ñun mën nañu cause bi pauvreté mën na ko indi mais pauvreté bi am na loo xamante ni si ne yaakaar naa ni bu jiituwee muy éducation bi pauvreté bi du am poids boo xam ne mën na ko jouer ci xale bi mais nag tata Ndeye Fatou dafa am loo xam ne dañ koy faral di ko fàtte gis nga ñàkk dafa métti ma doon wax ak sama benn xarit mu ne ma Khadija ñàkk dafa métti ñàkk baaxul fexeel ba bul ñàkk sa àdduna ñàkk xiif du mbokk dina dem ba tax sax yow nga fàtte valeur yi nga xam ne moom lañ lay inculquer def ko ci yow ñàkk dina yóbbee nit ki mu fàtte ko xam nga tey xale bi nga xam ne génn na këram bàyyi fa yaayam bàyyi fa papaam xam ne seen kër tey cin naru fa tàkk mu romb benn xadi bu ko romb rek mu këf téléphone am daw dem jaayi ko kooku ñàkk ko yóbbee ana lan moo taxoo mu def ko c'était pour mu dimbali ay waajuram bañ mën a am cin lu ñu taal si kër ga kon problème bi dafa nekk loo xamante ne si ne insécurité buñ koy wax cause yi nga xam ne daf ci laal dafa bëri mën na dem ba ci éducation parce que éducation bi tamit tey boo ko waxee Assane nee na léegi da ngay toog nga waxtaan ak sa njaboot nga def ak ñoom échange mais xale bi mën nga toog waxtaan ak moom léegi mu dugg ci internet bi gis loo xam ne day dindi ba mu set wecc yow la nga ko waxoon parce que éducation bi dafa mix dafa jaxasoo internet bi dafay nekk ci éducation xale bi école bi dugg ci éducation xale bi sëriñ daara bi dugg ci éducation xale bi papa jeeg yaay ji ba ci bon bi ci biir kër gi day participer ci éducation xale bi donc c'est devenu encore beaucoup plus compliqué ci dellu ci wàllu insécurité tamit nit ki niñ la yaree ni nga nekkee seen biir kër boo génnee ci biti loolu rek ngay wane noonu rek nga mën a comporté woo ba pare tamit nit dinañ ko yar ci biti mu génn fekk ay àndandoo yoo xamante ne si ne mooy loolu li gars yi di wax naan mauvaise fréquentation dafay am ci nit ñu nga mel na nga war a mel mais boo génnee fekk say morom ci biti am ay waajur yu baax ñu lay éduquer teg la ci yoonu bu baax waaw mais ña ngay fréquenté xam nga tata souligné na ko léegi mu ne moom de lépp am na ko lan moo waral muy defar lii loolu lan moo waral muy def di sàcc ak lu kenn xam mu siy dugg loolu mauvaise fréquentation mën na ko indi ci xale dëgg la mauvaise parce que tey jii
ñàkk am àndandoo yu baax mooy waral tey jii juñ ñoo ko sànq tey jii am na ak njaboot masalan yaa ngi leen éduqué bu baax a baax a baax ki ñi ci ndaw utal leen portable ñi mag ñi am na portable tey jii nangam ak nangam xale bi tey jii mënoo koo topp ba classe ba muy jàngi ja ba ca école ba léegi tey jii bu génnee di jàngi nag amaana am na ay àndandoo yu muy taseel foofu ak yenn xaritam yooyu ñooñu bu fekkee ñoom bokkunoo ñoom aw yarin ba pare mu leen di fréquenté lu ëpp rek amaana ñooñu dañuy dem ba dañuy joué ci yar bi nga xam ni ñu ngi koy bàyyi ci moom moo tax côté éducation boobu yar boobu dafa nekk benn cause bu am tamit bu jara xoolaat la ci côté sécurité xale bi ñu xam fi ñu koy jaarale ba nga xam tey jii moom su màggee ci nekk di société bi du agressé bu fekkee ku nekk tey jii ki nga war a yar nga ko amaana bu ñooñu demee ba tey jii nekk ay kilifa amaana dootoo gis kuy agressé kenn dootoo gis kuy tëdd daal ci kenn wala kuy rey kenn wala kuy violé kenn yaakaar naa loolu lu am solo la mais xam nga souvent dafa am ñu nga xam ni dañuy juum si wàllu éducation surtout les familles aisées parce que parfois aussi nga gis ñoo xamante ni bu leen toppee ñu def dara nga topp leen boo demee di nga xam ni kii li mu def nii ñàkk éducation rek ko waral mais du ñàkk dëgg la mën naa la jox benn exemple dafa am ñu nga xamante ni par exemple dañuy fexe ba seen njaboot lu mu soxla ñu jox ko maanaam matériellement xale bi amul benn besoin bu soxlaa téléphone nga jox ko bu soxlaa ordinateur nga jox ko di ko jëndal connexion lu mu soxla nga jox ko parfois sax argent de poche donc xam nga yooyu soo ko dee def mais yaruloo yaa ngi satisfaire ay besoins mais yaruwoo voilà très bien yar ak yafal duñ benn yafal bàyyi ma sax boo ko yafalee mu duuf bu yàggee sax boo ko yaree boo ko takkul buum sax foo jëm mu topp sa ginnaaw dëgg la loolu moo tax man dama gëm benn théorie xam nga yar Cheikh Seydi Moustapha dafa wax ni la famille ni l'école ni les structures existantes ne sont capables d'éduquer aujourd'hui pour apprendre aux autres il faut bien se conduire dëgg la te sa conduire woowu man dafa nekk théorie bu ma gëm c'est-à-dire que xale bi da ngay fexe ba mu bàyyi la xel nga wan ko lu nga xamante ni tey jii nii tata su fexee ba doomam bàyyi ko xel même bu demee école bu naree def dara dina ne sama yaay bi nekk kër ga kat am na ligne de conduite bu nga xamante ni moom la ma teg am solo te ligne de conduite boobu mu ma teg dina permettre du def dara mais su fekkee dafa fexe ba doomam ragal ko parce que lu mu def mu gëdd ko lu mu def mu dóor ko lu mu def mu woo ko xas ko su boobaa xale bi daf koy ragal sax mu xas ko ci biir nit ñi sax c'est ça bu boobaa nag da koy ragal mais du ko bàyyi xel te ki la ragal su la gisul def lu mu daawul def mais ki la bàyyi xel mu gis la ak mu ñàkk la gis toujours daf lay bàyyi xel parce que conscience am ngay joué dëgg la ginnaaw ba nga xamee ni causes yi xam nañ ci yenn yu bëree bëri tey jii am na loo xam te ni day waral causes yooyu di manifesté wu tey jii bu ñu bëggoon xam lu indi manifestation boobu doon koy waaw xam nga manifestation yi parce que insécurité boo ko waxee aussi tamit ci li ñuy gis c'est-à-dire mooy manifestation yi yooyu aussi dafay bëri te bu ci nekk ak nañuy manifestation bu dee ci wàllu éducation bi am na lu ñuy manifesté woo bu dee ci wàllu pauvreté bi am na lu ñuy manifesté woo ci yeneen ak yeneen xam nga par exemple sànq tuddal naa la fii ci ba tuddal la affaire tali xam nga insécurité routière mooy accident yu bëri yi nga xamante ni yaa ngi koy gis xam nga ki yaruwul moom yaruwul waaw ki yaruwul lu mu jëfandikoo rek daf ko cay waay lu muy jëfandikoo rek daf ko cay waay soo xoolee accident yu bëri par exemple li koy waral indiscipline daf ciy am dëgg la bu indiscipline boobu weesoo état wu tali yi aussi daf ciy am ñàkk a sanctionné aussi daf ciy am moo tax man parce que tey jii ñaari safoor yu njëkk ci kaw tali effectivement ci laa doon ci dinaa si ñëw xam nga par exemple boo tuddee une responsabilité partagée état dafay jël wàllam chauffeur bi wala ki si yëngatu jël wàllam population bi aussi jël seen wàll te pourtant loolu jamono bi nga xamante ni mooy jamono corona ñu toll daf ñu ci jàngal lu bëri sax tey jii nii da ngay gëm ni oto yi war nañ leen mën a normaliser régulariser leen fexe jaari fii ba surcharge dootul am te bu surcharge amul dinañ daw normal dëgg la xam nga da nga daan dugg oto par exemple boo jëlee tataay da nga daan jàngi dugg bus muy raam di raam ba nga mujjee mer non sa yow sax da ngay mujj xat da ngay xat sa xol bi ba pare mu fees dell ba yow bu tàngee par exemple nit sax mën na xam si oto bi gis naa te pourtant jamono yi mais oto yi ñu ngi daw normal pourquoi pas donc les autorités compétentes ñu jël ay mesures pour que lii mu continue parce que bii si aussi tamit boo xoolee bi ñuy wàcc seen plaque yi dañuy am nombre de places assises am nombre de places debout mais duñ ko respecté
léegi lan moo tax ki ko respecté wul duñ ko teg daan parce que souvent Sénégal liy indi dérive yi mooy du ñu sanctionné. sanction nag mun na bëri te wuute. dëgg la donc kon soo jëlee insécurité routière boobu noonu indiscipline dafay permettre manifestation. nga jël ñàkk la pauvreté xam nga nit ki xadi wax na ko sànq ñàkk neexul dafa métti. neexul lu métti la. donc parce que am na koo xamante ni su amee besoin li muy gis rek mooy satisfaire besoin bi. quel qu'en soit alpha il faut mu satisfaire son besoin. donc ni mu koy satisfaire nag mooy par exemple kii génn na soxla na par exemple jëndi benn affaire. wala gis na benn xaritam am na téléphone bu rafet moom bëgg na téléphone bu rafet. day dem sàcc téléphone bu jàmbur. wala mu romb xadi gàddu saagam mu këf saag bi parce que yaakaar na xaalis ci saag bi. te pourtant da koy lor parce que léeg-léeg nit dina yore saagam ay pièces yëpp nekk ci saag bi. nga sàcc ko pour benn billet 1000 francs wala pour benn billet de 5000 francs nga xañ ko ay pièces yu bëri xañ ko ay kayit yu bëri. beneen bi ci des mooy problème éclairage bi. loolu tamit éclairage public dafay jouer baax xam nga sànq maa ngi la koy wax ci début bi ni la ki nga xamante ni yeewu na fajar par exemple bëgg a dem jàkka wala sax bëgg a dem marché parce que par exemple soo xoolee suñu waajur yi nga xamante ni en général ci marché yi la ñuy liggéey ay 4 heures du matin la ñuy yeew mais kooku su fekkee amul ku ko gunge fi mu dëkk amul lumière ndaka lay demee en toute sécurité. te xale yi bande ya nekk ci koñ ba xam na ni maire bi borom xaalis heure boobu la ñuy pointé dañuy pointé xaar ko xam nañ heure yi ñuy pointé génn xam nañ heure yi ñuy pointé parce que xam nañ ni heure bi kenn doxul. dana heure tel lay génn donc dañuy profité ci moment boobu noonu pour que su maire bi génnee la mu waroon dem wuti ci marchandise pour ñëw suturloo ci ñu nangu ko si moom. waaw àq boobu est-ce que yaa ngi koy imaginer. moo tax loolu dem lu jël bàyyi xel la maanaam koñ yi leeral gi war a leeral lu war a bàyyi xel donc état war na gën bàyyi xel aspect boobu. sax gën a jege population bi pour que insécurité wàññeeku si dëkk te aussi ku nga xamante ni jot nañ la si mais ñu sanctionné la. c'est-à-dire sanction yi nekkul nga jël nit rek dem yóbbu ko prison bu tëdd. su yàggee prison yi dafay fees. mais dañuy fexe mettre en place des structures yu nga xamante ni par exemple nit ki soo ko jàppee benn xale parce que li ñu seetlu mooy ñu ëpp ci ñuy def yenn crime yenn agression yi. dañuy âgé diggante 15 ba 30 ans. mais kooku jeune la. da ngay fexe mu inséré wu. parce que ki ñàkk su amee peut-être dina doy. te souvent ñi koy gis parfois nga gis ko tra wax na ko sànq parfois dafay nekk ku jàng. c'est nit mën na def formation ba pare doo am liggéey mu nekk en chômage te pourtant dafay am ay besoins parfois aussi pression familiale daf ci jouer. surtout loolu nag. parce que loolu da cee bokk lool sax. mën nga nekk taaw wala nga nekk benn doom ci kër gi nga jàng ba pare liggéey war a joxe dépense amuloo ko war a satisfaire yenn besoins yi ci kër gi amuloo ko. chaque jour ngay dégg ay wax l'agression verbale la. boobu noonu. nga koy dégg chaque jour. daf lay pousser parfois. xanaa boo xëy sax nga génn kër gi dem uti nangam sax. waaw loolu la mag ñi di. jaaruwaale waaw jaaruwaale la ko tuuti waaw. nga dox léeg-léeg nga dox affaire yi dëgg trop. mais parfois sooy jekku benn affaire di ko yóbbu. doo sax tey moo tax ngor lu jar a incarné. lu jar a incarné ngor lu jar a incarné. donc ci manifestation yi. yooyu yëpp daf ciy joué tudd nga sànq course yi. xam nga man mënuma concevoir nga yëpp ay doomu aadama ba pare naan da ngay course te wax nga ko sànq. wallaay li nga war a gañe moom ngay gañ. li nga warul gañe doo ko gañ. dëgg la. donc lan moo jar ñaari oto yu yëpp ay doomu aadama di course te pourtant chaque jour ñu gis ay accident. chaque jour ñu gis léeg-léeg ñu course léegi dafa bëri mbëkk nit. dafa bëri léegi nga course def sox. pourtant boo coursé nga def sox baa nga mbëkk nit la nga doon dàkke est-ce que fafoo retard. waaw wallaay parce que doo dem boo mbëkkee nit di nga taxaw. ñu lijjanti lan moo tax nga mbëkk ko soo mbëkkee beneen oto di nga taxaw ñu woo constat. ñu xool lan moo tax nga mbëkk ko ak kan moo tooñ. donc yooyu yëpp dafay jouer ci wàllu insécurité. mais également ci manifestation yi yooyu yëpp da nga ko ciy gis. également. loolu dafa nekk loo xam te ne lu jar a bàyyi xel la nga gis paysage télé bi tey ji oto yi. ñaari oto yu yëpp ay nit ba mu fees. xam nga léegi sax xaw naa tane sax parce que léegi comme que oto yi bu dee si yenn oto yi nit ñi duñ taxaw daanaka bu place yi matériel yi mën na mais bu njëkk da nga oto bu mu yàpp ba fees ba dëngulu mais di daw di njëkkanteeg morom otoom. waaye di lang sax ci buntu di lang sax ñuy njëkkanteeg borom oto. am na nu oto bi di defee da ngay daam. wala bu rombalanteeg beneen oto bi risque la. imagine tey jii te lii nga xam ni yu si bëri tey jii ay paxa ci nekk tey jii oto bu ci jaar am na nu muy yéege boo wàccee rek boo moytu sax nga wadd. Khadija tey jii ñu remarqué ni bokk na ci li muy manifesté woo ci mbir mi
li nga xam ni boo mooy insécurité bi da ciy bëri yoo xamante ni ci bëri day dellu ci côté ñàkk ak yooyu mais tey jii boo xoolee ci côté dundin gi ñuy dund da nga ci gis ni ci bëri da ci indi ay cause xam nga sànq Assane daf ko leeral mu ne état war nañ di gën a jege askan wi pour seen kaaraange xam nga tey ñi nga xam ne ñoom ñooy sonal askan wi di xëcc ci seeni saaga agression bi mais ñooñu ci ay kër la ñuy bàyyeekoo ci ay famille la ñuy jóge léegi nag gis nga ñooñu dañuy nekk ci benn gox màggee fa yaroo fa ña nekk ca koñ ba xam seeni papa xam seeni yaay ñu ne ci koñ bi di def seeni tuuxi juuna te kenn du leen dénoncé lu tax dëkk bu yàgg parce que dëkk gi dafay yàgg ba da ngay am kersawu ne man damay dénoncé sama moromu sama nawli bi damay dem jël doomam boole ko yóbbu ko police xam ni kii mooy def kii waaw dañ koy xam xam nga tey am na say gox yoo xam ne da boo demee fii ci Dakar boo duggee sax oto ñoom dañuy xamante seen biir da ngay toog ñu lay moytuloo naan la poussir kaay toog nii man dugg naa ci car rapide déplacé wu naa ñetti yoon yoo xam ne ki nekk sama kanam moo may orienté parce que gis na ni waa ji mu ngi may topp te mu ngi topp sama téléphone déplacé na ma ñetti yoon ba teg ma ci wetam mais ñamawul am accès man parce que xam na ni waa ji moom xam na ni moom li ko dugal ci car rapide moom mooy jël alalu nit ñi donc day nekk aspect yoo xamante ne si ne dafay génn sax day dellu ci wàllu nit ak nit ba dañuy mujj sax di leen protéger ndax xam gi ñuy xam seen situation bu métti bi nga xam ne ñu ngi koy dund donte ne nag loolu du excuse pour nekk di lor askan wi di jël seen alal ak lu kenn xamul mais dafa am yu bëri yoo xamante ne laxasu na ci biir te vraiment kenn mënu koo expliquer am na yoo xam ne da ngay dem mujj gi sax yow da ngay waaru xam nga imagine nga dëkk waa joo xam ne wóor na ni kii ab agresseur la mais nga bàyyi seen xol ni kii du ma ko dénoncé foofu tamit ba tey insécurité dafay dellusiwaat dafa wax lu am solo waaw même au-delà de l'agression xam nga dafa tudd ñaari aspect benn bi mooy ñàkk a dénoncé bi nga xamante ni ñuy dénoncé te loolu aussi moo wax la ni la ci kër yi la commencé parce que soo jëlee par exemple xale yi drogué wala xale yi nga xamante ni dañuy jël alcool ñun gis nañu ñu nga xamante ni mais seen papa wala seen yaay moo leen doon protégé lu ci ëpp nag waajur yi sa doom mu ngi tàmbalee tox papaam di ko contrôler nga koy nëbbal tox mi muy tox wala sa doom mi ngi commencé jël alcool papaam di ko tere wala am keneen ku koy tere ci kër gi peut-être magum kër mi nga koy nëbbal muy dem di dem ba loolu di jur dérive parce que am na lu nga xamante ni soo ci àggee ci benn état bi mënatoo am sa contrôle bopp dëgg la donc dina la pousser nga sàcc dina la pousser nga agressé mais dina la pousser sax nga violé parce que viol yi am ci biir kër yi parfois doo comprendre mais kii xam da nga naan xanaa du nit bi ci des mooy mu tudd beneen aspect bu am solo mooy seetaanante Sénégal dafa yokk situation d'insécurité seetaanante googu moom dafa dem ba jéggi dayoo parce que mën nga ci am yu bëri xam nga li mu jox sànq exemple moo ni léegi sax nga dugg ci oto gis kuy agressé nit wala gis kuy sàcc portable nit te doo ñemee wax nga noppi te pourtant mais benn nit imaginez oto même bu dee oto bu ndaw bu dee benn nit moo ci nekk agresseur yeneen passager yi kenn du ci agresseur bu dee car rapide nga dugg car rapide ñaata place lay def bu fekkee benn nit mu ngi sàcc téléphone jàmbur lan moo tax bu ko kooku dénoncé bàyyi téléphone jàmbur agresseur bi bëgg ko song wala bëgg a génnee jàmm wala bëgg a génne leen ñeneen ñi duñ ci opposé kenn du wax donc seetaan gi dafa bëri même ba ci mbedd mi da ngay romb nii ñu lay agressé ñu lay seetaan parfois ci kanamu nit ñi man kay fekke naa ci benn waamante ni man moom waa ji dafa ñëw taxi bi romb mu mel ni comme mu mel ni ab genre coxeur mu mel ni genre coxeur buy utal oto client mais daw daan ko Cees gis nga bi mu këfee portable ndaw si daw dugg ci koñ. doo gis keroog sama bakkan laa teg de. waaw da nga ciy fexe naa ba ndaw si jël ci portable. gis nga Mouhamed. Assane dafa wax benn point bi am solo. muy dellu ci wàllu sa doom mu ngi jël drogue sa doom mu ngi commencé di naan. nga di ko nëbbal. dafa am benn prisonnier bu génn bu yàggul dara mu ngi sax ci réseaux sociaux yi mu ngi ci télé yi ñu ngi koy invité Pape Ndiaye. bande Uno Alex fa la bokkoon. moom bi ñu ko interviewé dafa xam ne ni. cas yi mu gis prison ñëpp pendant 24 ans yi mu fa dund li ci bëri li fa indi ay xale ñu ngi nekk ci 15 ba 18 ans te dara indiwu leen fa lu dul sàngara bi ñuy utiliser ndax dafa yomb 200 francs nit ki mën na ut sàngara naan ko te kuy naan mbaa ngay tox nu ñu koy waxatee mbaa ngay utiliser drogue giseen amul loo rus ak loo jomba def yaay booy boo xoolee wala 100 francs man ko wala 100 francs dafa yomb 100 francs nga naan boo xësee ba tàggoog sa sago moom lu ñëw sa kanam nga def liñ naan su ma nekkatul rek lu ma romb ma rendi nekkatuma
parce que nekkatoo tamit nag dëgg la nekkatoo te lépp rek nag ci ñi ma ko war a wax muy sama moroomu jigéen ñi sa doom bu defee lu mu warul def papa ma ngi ci kër gi kalaameel nit da ngay yedd nit da ngay waxtaan ak moom nit da nga koy delloosi mais sa doom a ngi jël na téeméer nga ne bu mu amati daal di bàyyi noonu bu subaa mu jël ñaar téeméer bu gannaaw subaa gisu ko bu génnee bu dajee Xadija ka fos itam waaw te loolu yëpp mi ngi nekk ci ñàkk yar sa doom ci doylu li mu ne ñàkk dafa metti na de ak a metti nga xëy suba kër gi nga dendal nii mu leer la ni étage la ñu ko defar ba mu rafet borom kër gi romb nañ la dem nañu marché ñu ngi togg yow yaa ngi gis sa yaay mi ngi toog benn place mu leer la ni tey boo am na tuuti nu muy demee rek kër gi cin du fi tàkk mais li may wax bu ñu delloo si tuuti suñu bopp ci ginnaaw ci éducation de base diine bi surtout bu ñu ci delloo see suñu njaboot dinaa xam ni mankat ñàkk a lekk gi tax warul tax ma jóg di génn di dem di uti di sàcc di indi pour jox sama waajur mu lekk parce que di nga xam ne jàngal nañ la ne la jël alalu jàmbur tooke la donc di nga ko ragal a def nga am diine tuuti parce que man dama gis sama waajur dañ bi ñu dëkkee amokaat gi ñu dëkk ba léegi sax laay wax guddi dafa daan jot mu woo ma wala mu woo sama mag am lu mu taxañ jox la ne la demal kër diw ba mu nga fëgg ba mu tijjil la nga ne ko sama yaay la ko jox te nga wàññeeku doo xam lan moo ci nekk parce que boobu am na mag mu nekk ci biir cité bi xam na ñi nga xamante ni seen doole jotul seen ginnaaw mu ngi leen koy toppatool ñu dem ci ba waa amokaat gépp di def lu ci waay am war ko dimbalee néew di doole di nga ko yóbbu kër imaam ka ko soxla guddi la ko fay jël si soxna si imaam du xam kan la te pourtant war na war na mën a nekk sa doomu kër waa kër mère Thiama mi fi indi ni ba doomam yi ñëw nañu fi ba jël te doo xam kan la bi éducation yooyu demee ak séddoo bi ak yërmande ak sutura bi mu jeexee la agression bari insécurité ñëw taxaw ndaxte yow da nga nekk ci koñ yow leer na la ni Ndey Faatu mi ma dendalkat gis naa njabootam ci benn kii xëy na mi ngi sonn mi ngi daw mi ngi jóg mi ngi yëkkati mi ngi teg mi ngi jaay mi ngi def lii yow ëppalee nga ko dara bul xaar mukk mu ñëw ne la sama soxla naa nga parce que am na gor soo xamante ni moomul ñëw wax la soxlaam danaan patt ak xiifam patt ak maram léegi nag bu amee doom ju góor ju am fukki at ak juróom benn nekk ci kër gi yaayam amul lu mu ndekkee rakkam yi war nañ jàngi gis na ni jàngiwuñu parce que lan benn big bu fukki dërëm moo tax jàngiwuñu dem na école ba amoo big génnal prof ba dàq na ko pourtant yow mi dàq élève bi génneel 100 francs jox ko mu jënd big amul kaye yow directeur école bi yëkkatil kaye may ko mu toog jàng amul livre yëkkatil livre jox ko mu jàng wool parent am ne ko sa doom kat lii ak lii parent bi dina waxtaan ak yow comme li oustaz Sarr wax léegi man samay doom fu ñuy jàngee xam naa numéro téléphone directeur ba wala directrice ba prof yi leen yor yëpp dama yor seeni numéro sama doom bu waree wàcc midi et quart egsiwul ci kër gi dafay woote parce que souvent fi ma dëkk fa laay dugal samay doom ñu jàng mënumaa dëkk Zac Mbao yóbbu samay doom ñu jàngee ji Dakar mu yeewu 6 heures du matin di dem balaa may egsi ci kër gi 23 heures loolu tamit lu jar a bàyyi xel la dama amoon contrôle du fa am parce que élève mën na la ne embouteillage élève bi mën na la ne lii fekk sax duggul école li ma leen wax fii keroog élèves yi dañuy dugg 8 heures wàcc midi dugg 15 heures wàcc 18 heures entre 19 heures ba 20 heures ñu ngi àbbi kaye kon lu ñu doon def ci école ba taxawaalu ji dama ko gis parce que man samay doom day am ku ñëw toujours abal ma kaye su ko ne abal ma kaye damay recopier li ma koy njëkk a poser question mooy xanaa demoo école tey aha kay la ma ciy tegal ma ne ko nga dem mu dem nga bind mu bind nga ñëw di ko abal kaye est-ce que du la ni moom dàq bind du loolu moom dàq bind danaan dama doon kii parce que xelam nekkul woon ci li muy jàng mi ngi ci leneen xale nag boo ko bayalee rek muy góor ki muy ku jigéen ki insécurité daal di ñëw ci suba dama dégg kii wax lu am solo léegi nit ki amul lu mu lekk wala mooy tax mu génn def dara dafa am ku ma dégg ci rajo bi léegi bi may ñëw mu ne dafa bëgg ñu dimbali ko pour mu bàyyi li muy def ndax da doon jaay boppam di fajee waaye juróom ndax dafa jóge woon dëkk ba ñëw pour liggéey mais weer ba weer lañ koy fay te liñ koy fay weer ba weer mënu ci faj waaye juróom ndax dafa feebar léegi ci dugg bi mu dugg ci jaay boppam mi ngi gagné journée 50 000 journée 100 000 journée 25 000 mën na ci téye waaye juróom mais na jàpp ni waaye juróom tooke la koy fajee fajatu ko da koy lor da koy lor gis nga ki ngay liggéeyal si biir kër sa biir kër mu lay fay fukki junni par weer wan ko njub wan ko ngëm yàlla wan ko sa jaamu yàlla bu sa waajur feebaree dina ci taxaw fajal la ko ba mu wér bu weer dee bu ko dee dagg ci sa salaire sax mu dagg ko ci mais awma lu ma fajee sama waajur weer ba weer mënuma ko ceexaar damay dem jaayi sama bopp wala damay dem sàcc ba léegi loolu day dellu si waat ci yar ba tey dafa dellu si waat ci éducation bi dellu si ba tey ci insécurité parce que insécurité ba tey mi ngi ci biir jigéen entre jigéen ak góor yow yaa ngi dem di jaay sa bopp est-ce que xam nga kay ban maladie la am
waaw yokk nga sa bopp insécurité boo xamul lan la yokk nga sa bopp faju yokk nga sa bopp sanitaire insécurité sanitaire ah yaa ngi sonal sa bopp sonal askan wi nga nekkal léegi imagine toi yow ngay jaay sa bopp ba tey nga ne dama bëgg a bàyyi nit jël la def la soxnaam waaw nga bàyyi nga jur ak waaw nga bàyyi nit jël la def la soxnaam delloosi la parce que tuub ci sunu borom tamit yàlla day jéggale waaw day jéggale nga mu baal la nga ñëw jël la ngay soxnaam mu yar la def ci yow diine nga muuru ba jur ay doom waaw sax mbaaw nga dëkkoon léegi yaa nga dëkk Fass Mbaaw nga xëy suba ndey faatu ñoo dëkk si Fass Mbaaw gis la sa doom romb ay yow xale bi yaa ma neex kuy sa yaay nga ni diw nga ñëw xool ko muy ka nga xamoon ci lii mu ñëw na ay doomam diw de léegi fii la dëkk jigéen ñu ngi gën a mën a yokk insécurité nit nag fii la dëkk daal di lay waxtaane nii de la meloon ak nii say doom di ko waxtaane ba mu jégg ca noppi doomam jëf ju rafet dafa am solo ci àddina nga commencé ko ba keroog sa ginnaaw parce que jëfal tey sama yaay daan na wax àddina ñetti fan la su ko mësaan wax ma ne ko yaay loolu moom doy na waar de àddina ni mu yàggee nga ni ñetti fan la mu ne ma àddina tey la suba ak démb mu ne bu sa tey rafetee ku fekkee sa suba sa nettali démb day rafet dëgg la ni da ngay sécuriser sa passé waaw sécuriser sa da ngay sécuriser sa passé gis nga jigéen a ngi ci biir kër di sëy ba metti lool mu muñ fa lu ne jànkonte fa ak lu ne jur fa njaboot ñu xëy suba mu tàggoo ak boroom këram dem du coobareem ku mu doon jigéen bu mu doon sa sago foo jur njaboot toog fa waaye la fa jëlee da nga koo muñ ba mu li ñu naan muñu boo ne muñ naa ba sonn kon muñoo boo ne muñ naa ba sonn kon muñoo man dama koy teggi ndax nit dina dem ba mbëkk miir te Olof Njaay dafa ne booy dem ba xamatoo fa jëm nga dellu fa nga jóge woon moo tax doomu aadama bi lépp loo xamante ni yaa ngi ci dund rek war nga bàyyi xel sa sécurité bopp waaw bàyyi xel tamit sécurité ñi ngay sa njaboot xam nga tey da nga wax ba dugg ci sécurité sanitaire nit ki war nga bàyyi xel yow ñi li ngay dundee est-ce que du ma leen lor lu ma leen lor waaw nga wax na lu am solo te mooy li mu wax ci nettali ki nga xamante ni mu ngi woon ci benn état bàyyi na ko mais am na nit ku ñëw xamoon démb ñëw fàttali doomam démb ba tax doomam révolté wu agiré na mu war woon agiré meurtre mën na ci am exact parce que léeg-léeg nga laal nit fu nga xamante ni soo ko fa laalee foofu nga yëngal xolam soo yëngalee xolam mu agir waaw moo tax baat bu am solo bi mu wax mooy nit kenn ku ci nekk war nga fexe ba sécuriser sa démb waaye aussi nit ñi war nañu bàyyi xel ni du loo xam rek teg ko ci dara teg ko ci kaw der loo xam ne nettali ko parce que yàlla dafa xamal na santaane sutura démb laa koy wax démb ma ni paysa yi ngay topp ni benn baax la am te ni tuub na ko bu yàgg ba yàlla jégal ko ba jégal ko yow nga topp ci rek di wax yow nga topp ci rek di ko wax te loolu day nekk loo xam te ni lu jar a bàyyi xel la parce que am na ñoo xamante ni loolu daf leen di révolter parce que imaginez exemple bi mu joxee par exemple nit ki dafa doon jaay boppam dem na ba yàlla defal ko sutura mu rendre compte que ni li muy def kat jaaduwul baaxul wut na ko ci dimbali yàlla sauvé na ko génn na ci dem na sëy am na njaboot waaye yow ki yàlla suturaal yow nga ne da ngay xawi suturaal ba doomam romb nga ne kii de yaayam nangam la woon nangam la woon muy raam di raam ba toog loo ko seekanami doom soo doom yi di ànd ak moom dafay wax wallaahi da ngay dem ci mbedd mi benn xale wax ko rek mu fokk nopp bi coow lu jóg léeg-léeg bu yoree xeer sànni ko wala bu ko jam jegee mu jam ko parce que li ko wax daf ko touché xale ba coow lu jóg na insécurité daal coow lu jóg bu ko defee problème am te pourtant su fekkoon nii kee noppi na jàpp ñàmburam du am te bi ci gën a garaaw sax mooy tey ji mën na fekk yaay ji bi mu bàyyee doomam yi amaal ci diggante bi yépp mu yar leen teg leen ci yoon bu baax da ciy am doomam ju am ne doom ju ës lay doon kooku lay téye nag di ko jéem a jubbanti kooku nag bu demee ba dégg loolu daan sama yaay kon li may tere ndekete moo ma ci jiitu waaw xam nga te loolu penc mi moo tax société waaw la vie en société est très importante gis nga oustaz lu ma koy waxeeti nit ki li mu nekk ba jóge ci dafay yomb pour mu yar njabootam ba duñ ci teg seen tànk dëgg la gis nga ki daw ci tali bi ba mbëkk accidenté def accident bu metti bu fajoo ba wér buy dawal dina xam ne muy dawale waaw ndax li nga naan li nga def ba am ci coono boo cay jaaraan di nga xam noo cay jaaraan boo duggee ca karaa bi doo policier bi wàcce ma ni ma am sa masque boobu ba léegi masque yi dama koy takk ba bay bëgg xëcc waaye naa ko takk ngi noonu waaw te pourtant masque boobu dafa lay aar yow sa sécurité sanitaire la waaw mais léegi tant que gisoo policier doo ko takk da ngay gis kuy dox ci mbedd bi di wàcce ko fii def ko ci bakkanam mais bu séenee policier bi aj bu ko rombee wàcce oto yi waaw léegi yow te kii sa santé la wax
malheureusement loolu moom Sénégal. nit ñi moo fi am takkuñu masque pour se takkuñu masque protéger pour mais seen nit ñi santé. takk masque pour bañ. Pour bañ ñu jàppale. obligation la. loolu bay dem ba dugg tamit ci ba tey ci sécurité sanitaire bi. waaw ci sécurité sanitaire la. yow defal lii pour sa wér-gi-yaram. nga ne du ma ko def te gisuma policier bi ma war a teg ci yoon. ah lii kañ la ñuy am da ngay gis kuy dawal nu mu ko neexee met bu gisee policier ralentir. wàññi dawalam. waaw dafa waat. dëgg la ci mbedd bi lañ ko teg pour mu yar la waaye fexeel ba moom nga noppal ko ba bu mu dëkk ci di la jàpp di nangu sa permis di la wax fa da ngay gis magum jëm boo xamante ni kii koy jàpp ci mbedd mi di nangu permis mën na ko jur wala sëtëm la. mu di la yar. dafa ñaaw ci mag mu taxaw sa moroomu doom di la yar. di la jox éducation. te mu waroon yow nga war ko romb yar ko moom mooy wëlbatiku di la yar. éducation doylu dafa ëmb lépp. parce que boo doyloo ak jomb naa def nangam. gis nga nit ki naan nga yar sa doom mu ne jomb naa def nangam sama kanamu yaay. jombal def ci kanamu sunu borom ndax sunu borom ngi lay gis di gis sa yaay. nit day jombale def ci kanamu sunu borom mu xam boromam su xamee boromam rek jomba def lu bari ci kanamu sunu borom. dëgg la wax ndax du ma def dara ci sama kanamu yaay kon bu sa yaay génnee àddina nga def ko bu sa yaay tukkee nga def ko bu sa yaay absenté pour 5 minutes nga def ko. nit day jombale boppam ne yàlla mi ngi ma teg bëtam bi di ma gis te fa laa jóge te fa laay dellu. kenn mënu ko raw. su ko defee di nga am lu bari loo moytul sa bopp ba lu ñaaw li doo ci bokk. doo ko def insécurité bi ñuy wax muy sanitaire ak yépp di nga ci musal sa bopp bu baax a baax. macha allah. waaw gis nga Mouhamed Tata dafa wax léegi benn point bi am solo mooy que ni magum jëmm bi nga xam ne mu ngi dawal otoom moromu doomam nekk takk der ñëw di ko éduquer waaye ci biir takk der yooyu parfois dañ ciy gis ñoo xam ne dañuy yor comportement yoo xam ne danga naan est-ce que kii sax xam na lan moo tax tey mu sol suñu tenue loolu tamit nekk ay aspect yoo xam ne dafay mettre population bi ci insécurité parce que ki la wala sàmmal sa kaaraange boo ko gisee mu am anam boo xam ne moom lay doxalee parce que parfois nga gis nit di wax ak alkaati sax wax ja du yegg nga gis mu dóor wala mu mbéj waaw xam nga loolu tamit dafay dellu ci insécurité yàgg na faa jaar ñuy am ñuy jëflante waaw kay mu ngi noonu loolu rek dafa nekk loo xam te ne après day dem mujj jur yéen effet yi romb naa benn bis ci benn arrêt maam kii war a xool oto yi ñu kii maam fàtt na sax xool oto yi parce que mi ngi taxaw benn xale bu jigéen di waxtaan ak moom xale bi doom rek mu commencé waxtaan ak moom ba bi cool yi am bi ñu wooyu waaj ñu ko fekk mi ngi wax xale bi fàtt nañ sax oto yi maa ngi war xam nga yooyu moom yi koy waral rek mooy ñàkk xam sa responsabilité te Sénégal aussi soo jëlee problème d'insécurité yi nga xam dinay am ci tali bi c'est-à-dire yi nga xamante ni dinay am te li koy waral mooy peut-être que mooy chauffeur bi dawal faalewul ki nekk ci tali di contrôler parce que normalement koo xamante ni dañ la wax ne la service d'ordre ngay liggéey waroo semer désordre wallaay bi ci des mooy dafa am benn aspect bu am solo boo xamante ni léeg-léeg da nga koy comprendre ci comportement wu chauffeur yi parce que ragalu ñu ci taxaw ci télé bi ndax corruption bi dina tax ragaluñ ko parce que xam na ni soo ko jàppee it bu amee fu mu jaar ak yow da nga koy bàyyi mu def donc kon kooku nu ko neex dawale waaw mais su ko wóoroon ni par exemple xam nga doon nañ fi tudd permis à point lan moo tax ñu koy bañ parce que wóor na leen ni am na benn ligne de conduite ci wàllu discipline bu nga xam ni boo leen ko imposer dinañ ko def wala ñu ñàkk su fekkoonte ni tey jii nii police bi nga xam ni mu ngi taxaw ci tali bi su la jàppee dina la bindal këyit nga dem faye ji fa nga war a faye ak coono ba nga cay daj su ëllëgee du la jàppaat te bu boobaa état bi dina ci gagné parce que dina tax mu àgg fa mu war a àgg mais su la wóoree ni su ma la jàppee soo ñëwee am loo ma jox ma bàyyi la nga dem mais dama naan dinaa def lu ma neex soo ma jàppee ma jaar fa ma daan jaar ma ñëw samp comme ñoom ni ñu koy waaw parce que dañ koy calculer effectivement parce que dañuy calculer ni su ma surchargé wul su ma demee ba fee waa ji dina ma jàpp te la ma koy jox kon damay perte mieux vaut ma surchargé su ma jàppee ma jox ko la ma koy jox après ma dem parce que gagné na te loolu mooy waral xam nga oto bu yebee lu mu mënul yeb dafay fee xam nga wax nga sànq ba tudd ni par exemple suñu tali yi nga xam ni léeg-léeg yu bëri da ngay gis dafay am ay pax boo xoolee pare ak ni ñuy dawee ci biir dëkk bi waxuma la pax yi sax mais déjà tali yi yaatuwul donc ak façon bi ñuy dawee lu bëri mën na ci xaj donc suñu fexee ba corruption boobu nga xamante ni jóge na fi dina am lu mu wàññi aussi ci insécurité bi am si tali donc loolu kon dafay mata day nekk mbirum ba jara bàyyi xel tey jii buñ dellusiwaatee ci sécurité bi nga xam ne mooy am ci insécurité bi am ci biir gox xaaj yi nga xam ni muy wàllum éclairage bi ak yooyu yëpp
ak tàcc gi nga xam ni par exemple tey jii nit tëj këram ñu ñëw daaj kër gi am na yu ci gis bëgg démb ñëw fekk magasin jàmmoo nga daaj ko jël fa ay kii yooyu yëpp tey jii benn problème éclairage wax ko sànq da ci posé loolu maanaam tey jii responsabilité bi ci kan lay dellu ci ki nga xam ne mënul dégg gox bi lay dellu wala ci état bi lay dellu wala fan lay dellu. waaw xam nga foofu aussi damay waxaat li ma waxoon fee rek ni responsabilité bi dafay nekk une responsabilité partagée xam nga dinaa ubbi benn parenthèse xam nga sànq maa ngi doon wax seetaan bi di nga gis nit mu war a intervenir te du intervenir mu ngi wut lu mu yóbbu phénomène smartphone par exemple nit dina fekkee accident wala mu fekkee sàcc wala mu fekkee agression au lieu kon mu agir dafay génnee téléphone am di jéem a photo wala di jéem a filmer pour am lu mu yóbbu bi ci des mooy exemple bi nga tudd lu tax ma wax la ni la mën na nekk une responsabilité partagée xam nga par exemple soo jëlee exemple bi xew bu yàggul dara déjà nit ki ci boppam source la d'insécurité c'est-à-dire am na lu nga xamante ni soo ko gardé sa kër wala nga gardé ko sa magasin yow yaa indi sa bopp insécurité parce que soo jëlee ay millions nga gardé ko ci magasin bi suñu xel matee ni magasin bi ay millions mi ngi fa man bu ñu waxee loolu jaaxal na ma sax source mais nangam ci ay millions jënd ko fa mais source loolu source d'insécurité la parce que xaalis am na fu ñu ko war a denc beneen bi ci des aussi mooy malfaiteurs yi surveillance bi aussi dafa des sax ni nga xamante ni noonu la ñu waroon surveiller yenn structures yi même si structures yi dina am ay structures yu am ay caméras de surveillance mais parfois pour ñu topp ñi def ñaawteef boobu dafay am lenteur parce que ñi koy def parfois souvent dañ koy planifier dañuy planifier ni su ma defee lii dajji fii peut-être balaa gars yi di ma topp fekk nañ génn naa parce que Sénégal yaatuwul yenn yaatu yi te am na frontière ak dëkk yu bëri te ñu ci ëpp parfois suñu defee la ñuy def moo xam lu ñu mën di sàcc wala lu ñu mën di jël dañuy jéem a génn réew mi automatiquement pour rëcc wala ñu jéem a dem fenn ci réew mi fi nga xamante ni peut-être njort nañ ni kenn du leen gis même si au Sénégal quand même aussi loolu lu ñuy magnifier la suñu service de renseignement yi ak suñu service d'ordre yi ñu jàmbaare la mais aussi da ngay gis parfois ci yu mel noonu ni lenteur dafay am ci enquête yi wala lenteur dafay am ci topp gën ko war a topp beneen bi ci des aussi mooy ñi koy def moo tax mu tudd responsabilité partagée ñi koy def nag delluwul leneen muy cause yi ñu waxoon sànq rek éducation en premier pauvreté ak yeneen yi nga xamante ni dafay am parce que loolu moom mooy tax nit ki dem di jël alalu jàmbur parce que alalu jàmbur a ko moom mais tamit nit ki aussi war na bàyyi xel boppam ba du def loo xamante ni moom nekkul sa poche moom loo moomul moom ko donc nit ki moom aussi war na bàyyi xel boppam ba ni li nga xamante ni su ko defee peut-être mën na indil boppam insécurité mu bañ ko def dëgg la donc loolu aussi daf ci muy lu am sa Assane Sarr ñu leen ko fàttali ni Assane Sarr moom leen dalal tey war a waxtaane moom li nga xam ne moo jëm ci wàllum sécurité macha allah gis ngeen point yi fi jot a leeral yëpp mais ginnaaw ban xamee luy sécurité l'insécurité bi xam cause yi manifestation yi li nga xam ne mooy waral loolu di am tey jii bu ñu bëggoon am loo xamante ni mooy régler loolu ba nga xam ne tey jii sécurité dina am sécurité totale ba nit ki fu mu nekk xelam day mën a dal mu mën a nekk ci jàmm tey jii bu ñu bëggoon am solution ci loolu lan lay def. waaw xam nga Sénégal moom li muy wax trop il y a trop d'accidents il y a trop de vols il y a trop de viols il y a trop d'agressions de meurtre. trop de meurtre. léegi meurtre lañ toll. pratiquement doo toog 2 jours 3 jours. nga dégg meurtre wala nga dégg. agression wala nga dégg vol wala. saa boo xëyee. te gis nga yooyu pour nga faj ko bi ci ëpp solo mooy ñi war a jël seen responsabilité moo xam ci autorité yi la moo xam ci parents yi d'abord bi njëkk mooy ñu yar nit ñi parce que nit ki su yaroo dina am lu mu jomb dina am lu mu rus su fekkente ne nii par exemple xale bi am na lu mu jomb am na lu mu rus su ko màggaalee yenn dérive yi du ko def dëgg la beneen bi ci des mooy ñu fexe ba insertion di am xam nga politique de formation léegi moom manqueetul pratiquement entre guillemets Sénégal parce que am na yenn xeetu bourse yu bëri nit ñaa ngi koy maye école de formation yi accessible na mais est-ce que adéquate na dëgg-dëgg ak li nga xamante ni moom la société bi bëgg beneen bi ci des aussi mettre en place des structures yu nga xamante ni nii dina permettre nit ñi suñu amee benn qualification ñu mën a liggéey mais également encourager jeunes yi ci auto-emploi dëgg la yi nga xamante ni nii ay nit ñu ngi koy def beneen bi ci des toujours ci éducation xam nga par exemple soo jëlee bi ñuy jàng dañu doon wax benn xadis dañu doon wax naan ñu yéen oustaz yi di nga ko xam
jullit dëgg mooy jullit bu nga xamante ni jullit yi mucc nañ ci làmmiñam mucc ci loxo loolu ça veut tout dire wallaay ko mucc ci làmmiñam mucc ci loxo mais la sécurité yi dafay installé wu parce que su fekkente ni nit ki mooy li Tata doon wax sànq teguloo ci deram lu ñaaw donc amul lenn lu muy manifester ba muy àgg fenn fi dëgg la moo xam ak kàddu bu mu mën di doon su fekkente ni aussi sa loxo bi nii fas nga yéene ni doo ci def lu ñaaw wala rus nga ci def lu ñaaw dëgg la boobu aussi parce que agression loxo lor la meurtre yooyu yëpp dafay aju ci wàllu lor yi nga xamante ni loxo génn si ak yeneen yi nga xamante ni loxo génn donc suñu fexee ba nit ñi tegu ci ligne de conduite boobu insécurité mën na fi jógee sécurité rek beneen bi aussi nit ñi di cultiver la solidarité bañ a seetaanante dëgg la surtout c'est-à-dire que suñu gisee benn nit bu nga xamante ni mu ngi dans une situation d'insécurité ñu dimbali ko ba mu jógee ci situation d'insécurité boobu te mooy ñu solidaire gis naa ni par exemple ñu ngi agressé benn nit ñetti nit wala ñeenti nit ñu ngi fee taxaw di seetaan pourquoi ñooñu taxaw di seetaan ñu agir su fekkente ni agir nañu solidarité dafay dugg te bu demee ba malfaiteurs yi xam ne tey jii nii koo laal ci mbedd mi ñëpp jug taxaw shot la su boobaa dinañ bàyyi agression yi dinañ bàyyi saagu jàmbur yi ñuy këf ak dinañ bàyyi kii nekk ci tali bi nekk ci taxi nga këf saagam wala nga këf téléphone portable ak yéete ak dëgg la donc yooyu mën na nekk ay piste de solution yi nga xamante ni peut-être que suñu ko defee kenn ku ci nekk jàpp ci li nga ci war a jàpp autorités yi jàpp ci ñi nga xamante ni mooy seen liggéey ñu jàpp ci population bi également collaborer parce que souvent aussi manque de collaboration day am donc yooyu su amee peut-être que insécurité war na mën a jóge mais tey jii ak yenn dëkkuwaay yi léegi ni mu demee nga xam tey da ngay dem koñ boo xam te ne tey jii ñëpp dañ ci seen buntu kër mën nga noonu bi ci benn kër def fa tuuxu dund ba génn mais xool kenn du agir parce que ku ci nekk boo xëyee yaa ngi ci buntu kër loolu est-ce que tamit loolu tamit du agir ci li nga xam ne moo di sécurité bi nga xam ne tey jii ñu ngi koy nemmeeku ci yenn gox yeeg goxaan yi soxna Khadija. waaw mooy aspect bopp sa bopp bi ma doon wax fii émission bi passé Sénégal léegi dañoo bëgg a dund tubaab waaw bopp sa bopp dëkkandoo yi demlanteetuñu séqatuñu yi nga xam ne bu njëkk ba daan nañ ko séq te tamit loolu tamit li koy favoriser tamit insécurité la parce que kenn wóolatul kenn kon daal maanaam moom insécurité day tourner rek moom daal bul buy tourner la te tamit Oustaz Assane dafa am benn affaire bu mu wax léegi souligné wu ko mu nekk affaire dellu ci wàllu sanction bi xam nga tey ki nga xam ne dafa def meurtre wala ki nga xam ne dafa def viol bu fekkente ne sanction ba ca war dal na ci kawam rek yaakaar naa ni bala mu koo defaat li Tata wax bala mu koo defaat dina xalaataat mais tey boo xoolee suñu prison yi ñë fa gën a fees mooy ñi nga xam ne dañoo sàcc ay téléphone ay ordinateur ñun ñoo fay gën a fees te loolu dafa nekk loo xam ne c'est injuste waaw ñi amul doole prison c'est pour les pauvres mais loolu la ñu amul doole la les Sénégal moom les vrais criminels ne sont pas sanctionnés au contraire ils sont protégés ñi amul doole boo xoolee loolu ñi amul doole rek da nga koy gis ba ci actualité dañuy gis ko amul doole criminaliser dara ni ko ràpp ci kaso bi tëj jël ku nga xamante ni li mu def ni mu toll ëpp na ñu génnee ko bàyyi ko muy taxawal gis nañ ko fi xam nga sànq suñu njëlbeen wax dañu wax insécurité financière tey ki nga xam ne dafa jël alalu réew mi lekk ko kooku mu ngi ñuy indil insécurité financière ki ñu indil ay faux billets nag kenn waxatu ko ba pare wër di taxawal di dox say soxla di dox seen soxla nga jël ay gor ay doomu jàmbur yu nga xamante ni yaa leen tooñ sax peut-être ba pare tëj leen ci kaso bi tëj leen ci kaso bi lépp ci insécurité lay jëm insécurité dafa yaatu moom dafa yaatu boo xoolee loolu day dem ba mujj gi da ngay mujj daal di yow tamit mooy comme la Khadija wax tey jii ku nekk day mujj téye loxoom parce que tamit tey jii oto bi nga dugg nit ki am ku fa dugg ñëw di tafu kenn wala muy sàcc kenn yow nga gis ko pare noppi yow li tax nga noppi yaa ngi sóoraal ni su ma ko waxee parce que mooy dal emprunté yi masalan tey jii boo xoolee da ngay emprunté am na ni waa ji da koy wóor ni kii taxaw sama buntu kaa bi nii ab sàcc la day wóor ni kii ab sàcc la mais léegi bu ko kooku naree day wóor ni su ma ko feeñalee arrêt bi fi laay taxaw chaque jour mën na maa jàpp waaw wala mën na maa def loolu nag comme li mbokk mi wax sànq solution yooyu nag solution yi nga xam ni moom la propose sànq day waral li bu yokkee sécurité ci côté boobu noonu tey jii mu wóor la ni arrêt bi tey jii su ma fi taxawee bëgg sàcc am na fi ko am te ni su ma ko fekkee na ma kii wax parce que tey jii bu fekkoon dañoo yokk ñi nga xam ne ñooy civil yi masalan comme jamono yële passé buntu Pikine te la benn saa ñu raxas foofu yëpp
doo fa gis kenn temps yooyu da ngay toog lu mat ay semaine doo dégg kenn kun ko portable mais bu demee ba ñu installé table dañuy gis ñu gars yi commencé di ko taxawal. da nga koy xool ci période bi nga xamante ni couvre-feu moo doon am. waaw xoolal point stratégique yi police doon taxaw ak gendarmerie. mais taxaw na agression amatul vol amatul. lan moo tax malgré couvre-feu amatul. mais lan moo tax état par exemple mënul jël su telle heure jotatee. tel endroit dafa ay agent monté. pourtant ay agent même si effectif bi taxu koo doy noonu mais am nañ fi. donc soo jëlee par exemple yenn zones yi surtout zones yi nga xam ne c'est des zones à risque. mais nga teg fa au moins 2 éléments 3 éléments. ñu surveiller zone bi. pour dissuader au moins. parce que boo ko defulee nit ñi parce que boo seetloo li ci am mooy automatiquement bi ñu lever couvre-feu bi gars yi ñooy guddi goo ñaari fan yooyu dañu agressé ci ay nit kenn xamul nu mu toll. ñaari fan yooyu. te kenn du leen jàpp loolu kay moo taxoon ñu waroon a bàyyi couvre-feu bi mu continuer parce que dindi nañ ko teewul feebar bi taxoon ñu ne moo tax ñu def ko fi mi ngi gën di yokku. dee yaa ngi gën di yokku yàlla nañu yàlla saafaraan ñëpp. agression bi commencé waat mais lan mooy liggéeyu guddi. lan mooy liggéeyu guddi. guddi li mag ñi dañ naan wax guddi dafa am boroom. guddi am na boroom wallaay. guddi am na ñu ci war a dox guddi am na ñu ci war a lii guddi am na suñu mag ñu baax ñi bu ñu mësaan a xëy nekk ci seen njaboot di leen toppatoo ba bu ñu jullee gee ba pare dañuy xool fatu leen. ëtt sax lu ci bëri daawuñu ci toog fatu leen lañ daan wax. mag ñi amoon nañu benn luñ ko daan moo tax naari boo ci demee mooy xayma. bu ñuy baas toog ci biir ñoog seen njaboot. nga waxtaan ak sa njaboot yedd leen wëlbati leen mais. ana ndeyu bàyyi guddi yow nga ne nekk ci mbedd nit ñi nelaw yow yaa ngi ci mbedd mi boo dee jigéen yaa ngi taxawaalu loolu guddi mënul may tax guddi yàggul ndax diggante minuit ak 6 heures du matin dafa gaaw loo amul ci journée bi mënoo ko am ci guddi gi wax dëgg fa yàlla lan couvre-feu bi moom man li kiy wax léegi ne nañu def zone de danger yëpp fu nekk ñu teg fa ñaar wala ñett nañu continuer couvre-feu bi moo gën a yomb waaye nañ ko continuer waaye couvre-feu bi xam nga da ngeen ne après couvre-feu bi agression yi dafa yokkoon. waaw mais si biir couvre-feu bi am na si ñu doon sol ay tenue militaire indi nangu portable. waaw mais du tee xam nga ñooñu jàpp nañ leen. nangu portable xam nga jàpp nañ leen. waaw parce que am na suñu am fulla ñu mel ni mbub boo xamante ni doo taxaw ne ma policier laa man boog man. man bi ma génnee am na benn jour ba génn yàkkamti dugg ci boutique bi di génn benn waaye ñoo taxaw sama kanam. daan na ma looy dox ba heure bi xanaa xam ne couvre-feu bi dafa am ma xool sama montre parce que 21h jotagul 21h la ñu waxoon 23h. ma xool sama portable daal ko ne 23h jotagul de. mu daan ne su ma la yóbboo nag ma ne ko wan ma sa carte ma génne sama carte wan la pour dama la ma ne ko waa xam nga doo ma jàpp ci loxo di dox ak man tali ak mbaaw bi ni uti tali bee pour yóbbu ma ci oto bi mun waa man ko doo ma jàpp ci loxo di dox ak man ba ca police ba danga may wan sa carte benn ñaar danga may wan ana oto bi nga may dugal soxna si demal sa yoon ma ne ko keneen dina la fekk yow ramasse la yow ci sa bopp yaa ak sa tenue keneen moo la fi fekk léegi jàpp la. exactement xam nga li ñuy wax ci insécurité nit ki dafa bëri. te gis nga loolu. dañuy jaxasoo policiers yi société ni si seen am na sax benn sew bu am solo bu si am bu mu soulevé gis nga Sénégal war nañu wax aussi que ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy service d'ordre yi. ñu laaj leen seen carte waruñu ko bañ. waruñu ko bañ parce que xam nga par exemple kooku laaj nga ko wax na ba dem service d'ordre lay liggéey la bokk wala bokk ci xamuñu. parce que dem bàyyi na la nga dem. mais parfois aussi. nga gis benn policier wala benn gendarme bu la interpellé nga laaj ko sa carte mu indil la. mu indil la da lay yóbbu. te normalement sax yow balaa ngay waxal nit ki warul woon sa carte sax gis naa koo xamante ni dañ ko interpellé ni ko an sa carte d'identité mu ne ko yoway kan yow mi may laaj sama carte d'identité. waaw. mu ne ko c'est la police mu ne ko wan ma luy firndeel ni c'est la police mu ne ko dinaa la wan sama carte mu ne ko wane dinaa la yóbbu. alors est-ce que loolu aussi Sénégal waruñu ci wax parce que nit ki tamit bu la xamul la te aussi def ko ñaaw def dañ fi bàyyi au contraire sax ki la laaj carte dafay mu ngi collaborer ak yow dëgg la ndax gis nañ ci couvre-feu bi ñu nga xamante ni sol nañ tenue police wala sol nañ tenue gendarme ñu jàppale di def ay ñaawteef ba ñu leen jàpp donc loolu moo war a mën a permettre nit ki soo ko interpellé ni ko an sa carte am na droit ni la lan moo may firndee ne yow mi ma interpellé am nga droit interpellé yow waroo xaar mu laaj la ko sax yow indi sa carte ne ko c'est la police dans les pays développés parce que sol tenue bi nii rek taxul ma ne policier nga. non am na ay civil. sol jàllaa bi taxul nga doon imam. sol grand boobu taxul nga doon driyanke. c'est ça. voilà. parce que dans les pays développés c'est ce qu'ils font bu ñu la interpellé moo xam dañuy fëgg sa kër wala fu mu mën di doon. bu ñëwee dañu la police war na seen carte. si ñoom dañu war a coopérer ak population bi. population mais malheureusement duñ ko def. gisuma lan moo tax ñu laaj la sa carte professionnelle nga ne doo ko wane wala nga ne su ma la ko wanee su ma paree dinaa la yóbbu. ndax waroo ma ko laaj
kon tey jaay doole bi est-ce que du jaay doole bi waaw jaay doole jaay doole. mooy li ma doon wax sànq dañuy am problème ci tali bi nga wax ñu xàcc dóor. gis nga sénégalais moo nekk nit koo xamante ni lu mu la jiite. wala ca dooleem wan la ca dooleem. sama café gii sax béréb bii ñu toog di jaay maa fi indi café gi di ko joxe kon maa moom café gi. ni ma neex ngeen koy suukare ni ma neex ngeen koy naane. waaw foo dem da ngay dugg léegi ci yenn béréb yi lu ci mel ni hôpital nga fekk ka nga xamante ne moo war a jaay la ticket donc mi ngi lay jaay reewande ndax du bouger fi mu toog wutali la weccit awma weccit de xamul malade bi nga àndal lu mu mel nu mu toll fu metti tam toll ne dama wuti weccit yow léegi nga génn hôpital bi naa ngi wari weccit nga dem wari weccit ba ñëw ci mbuub laa toppoon kat fekk naa Xadija topp na ci Saar topp na ci nga ne ko yow man ci kii laa toppoon yaa fi indiwul weccit dégg nga insécurité nu ñu koy waxee di psychologique la lay def sa xol naqari nga muñ parce que yaa soxla damay faju dëgg la nga dugg ci médecin bi mu yor téléphone am mi ngi wax ak beneen médecin wam du la faale mala kii dafa yàkkamti de kii dafa feebar wala lii wala laa mun la yaa soxla ba ñëw toogal nga xaar mais kon foofu ba tey est-ce que nekk bokkul ci solution yi ñu ñi nga xam ni li ñu wax fii keroog ci côté journaliste yi formation est-ce que jotaatu tamit nit ñi ñu defaraat leen formation mbuub waaw nit ki da nga koy former dañ koy jàng ku ci nekk la muy liggéey ñoom ñëpp li ñuy liggéey dañ ko jàng dafa laaj ci formation ba nga xam tey ji insécurité du am ci loolu xam nga ñan laa xam ni dégguma fenn école bu ñu defee formation loolu apprenti ak receveur merci dégguma formation boobu rek laa déggagul Sénégal mais santé même couture bii sax formation la wallaay informatique formation effectivement te ñi nga xamante ni ñoo yor nit ñi di leen yóbbu ñu def loolu ñooñu la ñu war a njëkk a defal formation benn société moo ko fi def du publicité muy Dakar Dem Dikk dañ lay former ñu ngi lay bàyyi xel ci li ngay liggéey benn faay bu ndaw teg nañu daan sa kaw mais lu tax tataay duñ ko def lu tax car rapide duñ ko def chauffeur clando man damay def chauffeur clando laay def lan moo tax duñ la former xam ne yow client bi nga yeb nii nga ko war a yebe nii nga war a waxee ak moom mais nga yeb client ba pare yow jëloo alalam de mais yaa ngi koy agressé formation chauffeur waaw yaa ngi koy agressé ci sa wax yaa ngi koy agressé ci fii laay gaare su ma neexee yaa ngi koy agressé ci jaaruma fii dafa am moo tax dafa bokk ci solution yi dafa bokk ci solution insécurité bi yow loolu yëpp daf ci dugg dafa bokk ci solution yi kenn ku ci nekk ci li ngay def nga xam sa responsabilité ci war soo xamee sa responsabilité parce que di sa wax moi c'est-à-dire formation moom ñàkkul Sénégal ñi ñu fi tudd ñëpp moo xam médecin bi la moo xam journaliste bi la moo xam ku mu mën di doon il est bien formé mais code déontologique bi mu war a respecté la respecté wu loolu nag nit ki la c'est la personne parce que soo demee ci école de formation yi parce que parfois dara am mais nga gis un modèle à côté ak ci fu mu mën di doon foo tudd nga gis ne dérive am na fa di nga tudd à côté nga gis ku nga xamante ni il a donné le bon exemple loolu dëgg la donc kon am na lu nga xamante ni dafa dellu si nit ki ci nit ki lay nekk donc kon politique yi ñu war a mettre en place mooy ñu fexe ba nit kenn ku ci nekk nga xam sa responsabilité ci sa wàllu liggéey soo xamee sa responsabilité ci sa wàllu liggéey sanction bi nga xamante ni aussi war nañ ko teg à tous les niveaux kenn ku ci nekk li nga def ak lañ la war a sanctionner ñu sanctionner la ci moo xam dañ lay amende moo xam dañ lay mise à pied comme ni ko entreprise yi defee moo xam lu ñu lay def mais suñ la ko defee mu wóor la ni lii nga def nii tey moo tax ñu def la lii donc kon su ëllëgee doo ko def waaw parce que ñi nga xamante ni ñoom ñooy def yëpp dañuy def li ñuy def parce que xam nañ ni dara du leen ci fekk mais bu leen wóoree ni dara di leen ci fekk dootuñu ko def élève bi nga yor ci classe bi mu wóor ko ni bu trouvé wul di nga ko duma wala bu defee nangam di nga ko duma mais dina def yitte wala di nga wàññi ay notam dina def yitte pour trouver xale bi nga yor ci kër gi mu wóoroo ni boo ne ko bul wax lii mu wax ko di nga ko téel nga ne ko téel li mbéj du ko waxati boo taxawee donc kon pourquoi pas ñu appliquer la même chose à tous les niveaux pour que la sécurité règne au Sénégal mooy ni ku def lu mu warul def nan ko teg ci yoon biñ ko war a teg parce que xam nga bi meurtre yi bare doon nga dégg ñu jóg nekk ay partisans ñu delloo si la peine de mort ñenn ñi ni la comme perpétuité mu ngi fi perpétuité mu ngi fi jarul ñu delloo si peine de mort am ñu naan la nañu appliquer charia donc ainsi de suite idée bu ci nekk di jóg mais li mën a am ba mën a am rek mooy ñi war a toog nanu toog waxtaan ni kat nangam bii ku ko def nañ la sanctionné sanction bu nga xamante ni suñ la ko defee bu ëllëgee dootoo ko def mu simple te aussi ñu wan ko ñëpp xam ko bu ko defee rek jàmm na ñooy mais tant que nit kaa ñuy def te mu wóor ko ni li muy def dara du ko ci fekk mais lu ko neex lay def xam nga tey jii li nga fi nga mujjee noonu muy sanction yi dama jàpp ni tey jii bu fekkee ni ko Khadija waxee bu sanction yi buñ ko taraloon
genn tawara bii amaana bu balaa nit di def dara dina ci bàyyi xel bu baax gis bu ma wóoree ni man mii fi mu toll nii xale bu jigéen bii bu ma ko tegee loxo rek la ma ca mën a fekk maar baytaal yi balaa ma koy teg loxo naa ko xool mais da lay wóor ne yow lii su ma koy fee dara du ci mujj da ngay di ko am ne sax xoola danaa la demal boo ma demee maa lay juddi sa kër mais yooyu tamit dafa nekk am te ni sanction yooyu noonu bu ñu ko tegee pare mais surtout mu am suivi par exemple ñu ut ay sanction teg de mais du am suivi da maanaam duñ ko topp duñ ko topp parce que tey jii bu ne tey jii ñu comme tey jii viol ñu def ko léegi kii nu tey lu ñuy wax criminalisé tey jii bu ñu ko criminalisé pare amul suivi bi ci war mais après fa ñu mujjaat rek comme tey jii bi nee fi tey wàññi nga location boo ko wàññee ba pare toppaatoo ko après fee lee mujjee mais kon da ngay gis ni kon lépp loolu xamante ni indi nañ ko comme ay daan ci insécurité bu ñu ko tegee dañuy fexe ba loolu nga xam teg nañ ko pour aar nit ñi ñu fexe ba loolu ñu respecté ko mais loolu ñun ko dénk ñoom li njëkk a dem jaar ci suuf kii leen ba tey rek muy dellu saa ci wàllu ñàkk bi parce que amaana lan ko war a jox ba matul su ko jotee du ko jëriñ dara dafay jaar léegi ku fa ñëwati def tooxi dina mu jaar ci suuf laaj la li mu lay laaj bu koy fee nga jox ko mu yombal la yoonu bu dul foofu sax balaa ngay egsi ci ki ko war a teg ay daan ci li Khadija ñëw sànq rek ci biir quartier bi lay nekk nëbbal bi ci biir kër gi parce que da ngay nekk ci biir kër di fa sëy nga gis sa jarbaatu jëkkër wala sa frère jëkkër violer sa doom nga bëgg a jóg yaay jëkk a jur ne la boo ko defee def lu ñaaw yóbbu sa rakku jëkkër ji police wala yóbbu sa jarbaatu jëkkër ji police way wudul fay la wutal nga say doom way wudul fay ba mukk loolu yow léegi agressé nañ sa doom mais yow waroo wutal kii way waa ki tëgg kay ku ko wayal lay wut wax dëgg fa yàlla ki tëgg ku tëgg ku ne ku la wayal ngay wër ko feccal ak ko feccal nga ne léegi nag yow loolu duma ko def nga jël sa doom boot di nabbee ba mu màgg ba war a am borom kër nga naan ko dañ ko violé woon ndijaayam sàngam léegi coow lu jugaat coow lu judduwaat waaw way wa nga doon bañ waaw way wa nga doon bañ bu ko raw mooy am léegi dootu nekk aw léegi yow amal nga sa doom aw xas ci biir néegu sëyam yow ndey ji am nga way maam ja ko defoon wala ndijaay ja way wa yokku na ndax fi mu di dugg di sëy te bi ci gën a garaaw mooy bu fekkee tamit ki nga ko may muñ na nëbb na secret bi jox toog na pat waaw ba jël ko ba tag ko tamit cër ba mu ko war a jox wala na mu war a dundee ak moom boo wétu sa xola du ko jox parce que boo ndaw si waxee mën ko yow nangam waaw moo tax nëppal bi la ñu war a bàyyi yow yaa ngi gis kii mi ngi ci biir quartier bi mi ngi def lu jaaduwul kalaame ko xëy na léegi tamit da ngay dem li Sarr wax rek doyuñu doy gu mat ne ku ne kar ñu jug parce que léegi-léegi musiba day am ci koñ lakk nga woo sapeur sa ñu ne la oto ba dem na fenn benn oto bi ci des dafa paan ambulance benn fi ne bi ci des dafa paan wala benn fi ne dem na Kaolack jëli malade léegi yow yabal sa malade indi yooyu yëpp dafa war a nekk li nga xamante ni nii mooy police di sapeur di hôpital seen jumtukaay dafa war a mat sëkk ba bu ñu leen ne kar ci saa si ñu jóg mais nit ki mënoo ko woo mu war a ñëw réagir te amul bant bu mu xeexee si du jug da ngay gis agression yu metti am ci koñ wala ni ñu ngi def lii ñi nga woo police du mën a ñëw parce que amul lu mu jàmmaarloo ñooñu ñi muy jàmmaarloo ña nga yori paaka ña nga yori jaasa ña ngay def ci koñ bi du dul noonu moom lu koy yëg bu ñëwee lu muy ñëwee ay loxoom te nit ñi ragalatuñu léegi ne kii taxaw na rek takk der la waaleetuñu loolu respecté tuñu ñooñu joxatuñu leen cër ba à ce que boo leen woowee ñoom tamit pour ñu jóg dafay nekk lu metti ci ñoom da ngay xool ci couvre-feu bii nii rek xale yi di xeex ak takk der yi waaw fan lañ ko teg imagine tey jii ñi génn war a seetu sa santé yow toogal bul génn pour nga am wér toogal pour ñu aar la nga ne duma ko def nga génn taxaw jàmmaarloo moom te bu ñu leen jàppoon ñoom ñëpp kenn amu ci 20 ans seen waajur yaa ngi seen biir kër est-ce que yëg nañ leen wala bu ñu leen yëgee tamit parce que ka toog ca yéeg ca kaw terrasse am di leen filmer ba dugal leen ci réseaux sociaux yi moom boo demee frère am a nga ca wala sœur am a nga taxaw di seetaan waaw xam nga yooyu dafa tudd aspect bu am solo c'est-à-dire mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo censé sécuriser nit ñi seen jumtukaay yi mu mat wala au moins mu am le minimum nécessaire dëgg la xam nga souvent nga wax ni est-ce que Sénégal politique yi xam nañu priorité yi surtout loolu xam nga lu tax ma wax loolu est-ce que xam nañ priorité yi xam nga bu yàggul yaa ngi lire démission PCA bu hôpital Dalal Jàmm lan la def comme motif de démission parce que hôpital bi
construire nañ ko ni ñu ko war a construire. yaatu na lu nekk def nañ ko ci mais plateau technique bi mu war a àndal ba léegi àndul ak moom. hôpital bi di fonctionner comme centre de santé. ba pare à côté ñu dégager benn budget pour am lu ñu construire te fekk na am na farata yu taxaw. waaw mais xanaa bala ngay dolli dara. farata yi taxaw nga régler ko d'abord. doo ko dolli. mooy yor donc loolu mooy tax ma ni est-ce que kon jaaduwul Sénégal ñu xool ñu revoir sens des priorités. ñu xool li nga xamante ni moo urgent. ak li urgent. li urgent. fi jar a def ak fi jar a def. effectivement beneen bi ci des. mooy xam nga de la part de certains jeunes. damay wax ni peut-être que inconscience la. parce que xam nga bu ñu tollee ci période feebar maladie contagieuse ñu ne la feebar bi dafay wàlle. fi muy wàllee ñu ne la par exemple bul dem plage. parce que soo fa demee ni ngeen di fubbalee noonu kenn du takk masque parce que wax nañ la sax ni la bu ngeen rassemblé woo même bu dee farata ngeen ni doo takk leen seen masque pour mu bañ contact ab bañ a am. mais yow soo demee par exemple nga ne da ngay fubbali wala da ngay foy wala da ngay defee leneen moo xam lu mu mën di doon doo takk masque xam donc boo takkul masque contact mun na am maladie bi mun na fa jaare mu propagé ñu ne la donc bul def lii nga ne du ma ko def ba pare service d'ordre yi ñëw bëgg la ci jële nga ne du ma fi jóge ba tax nga mën jàkkaarloo ak ñoom bëgg a jàmmaarloo ñoom di sànnante ñoom ay xeer wala ñu lay sànni ay lacrymogène nga leen di sànni ay xeer loolu te bokk na ci li ko waral aussi mooy la plupart du temps ñu koy def jànguñu liggéey ñàkk occupation facteur yi ñu waxoon sànq ci cause yi nga xam mooy indi insécurité dafay dellu si waat jànguñu liggéeyuñu amuñu occupation parce que ki am lu muy def war a xëy peut-être fajar wala 7 heures 8 heures dem liggéeyi wala dem jàngi kooku amul temps parce que heure bi ñu doon wax ne yooyu la doon am surtout ci plage yi mu doon amee mais heure yooyu normalement heure dem jàngi la waroon doon wala heure dem liggéey donc tu te demandes est-ce que réellement donc nit ñi lan la ñuy def heure bii fii donc kon foofu aussi comme loolu bokk na ci cause yi nga xam ne moo waral dérive yu bëri Sénégal moo tax ma wax sànq ni politique d'insertion bi ak politique d'encouragement des jeunes à l'entrepreneuriat boobu moom dañ ci war a insister bu baax a baax pour mën a limiter yenn yi muy lu am solo muy lu am solo fi mu daanelee léegi ci xale yi nga xam ñu ngi ci plage yi ñu ngi ci mbedd mi ci ñàkk jàng bi dama wax sama doomu jigéen bi barki dem ma ne ko ban mois la école di tijji mu ne ma novembre ma ne ko li ngeen waroon jàng moom ngeen tëj 9 mois ngeen waroon jàng mu naa ma ne ko 9 mois ngeen tëj 3 mois ngeen jàng tëj mars ba léegi jàngu leen mu naa ma ne ko bu école tijjee nag ci diggante boobu mu naa ma ne ko ci la seen profit di xam xale yi xarañ xale yi doon taxawaalu ak xale yi jàngut mu naa ma ne ko 9 mois lu ci waay xamut dootoo ko xamati yéen a ngi toog seen kër yi mu naa ma ne ko ubbi leen seeni kaye jàng leen réviser leen man kat jàng 6e laay def déwén 5e laay def awma lu ma jàngi programme 6e bi na la leer ni mooy dem 5e parce que jàngoo ci lu bari bu ñu la paasalee 5e mun naa man ko dañ lay defal test mënuñu laa defal test bu ñu la paasalee 5e programme 6e bi mooy dellu si waat classe d'examen mooy classe u jàng mais yeneen yi ci topp yëpp la nga jàngoon fee ngay jàngaat fii ba ngay egg classe d'examen ma ne ko jàng leen ñi ngi gis ñu taxawaalu ci mbedd yi man jàngu moo wala école bi tëj na ñu ngi ci seen jàmm damay dem plage damay dem boîte damay dem lii mais toogal sa kër parce que damay dem plage boo demee plage gis sa morom yor lii gisoo keneen ku ko yor bu ëllëgee booy ñëw foog nga fexe loo jël seen kër pour indaale ndax saar mi kat ñëw na plage mi ngi yor saagam def na ci lii man tamit bu subaa su may ñëw soo ko gisul da nga koy jël te loolu mooy indi vol mooy indi insécurité bu subaa booy dem amoo loo def bu jànq bi tegee nga jël bu sa rakk tegee nga jël boo génnee ci mbedd mi këf saagu jàmm kenn dootul am sécurité parce que lu ñu teg nga jël ko ndax bëgg nga su may dem plage yóbbu lu jaar yoon mais toog leen ngeen jàng toujours dama leen koy wax toog leen seen biir kër yi ngeen jàng bu Covid bi amee ñu naan toog leen seen kër restez chez vous ma ne ba ñu waree rester ba ñu juddoo la ñu waroon rester chez nous. waaw wallaay na kenn ku nekk rester sa kër. mooy génn nga génn ci lu am gis nga. ci lu am fayda. mbokk wax na ko sànq man dama jàpp ni Covid 19 bi dafa bokk sax. ci lu ñu yar si. ci solution yi. sécurité bi ñu yar lu bari. solution non Covid 19 dafa bokk ci solution yi nga xam ne tax insécurité jóge fi. waaw parce que boo imaginer tey jii côté insécurité urbaine bi. tey jii da ngay gis ni Covid 19 bi indi na ci ay solution ay solution boo demee ci côté sanitaire bi Covid 19 bi indi na ci solution maanaam da ngay dem ba gis ni Covid 19 bi benn waaye keroog loolu wax mun ma neexu ba neexum bëgg na mu jóge fi de. waaye de xaw ma kañ la fi jóge waaye na too bas kanam parce que ñi ma gis nii
lii ba xoolal léegi da ngay dem ba mujj gi léegi da ngay sax nit ñi non dafa changé nit ñi dafa indiwaat dafa installé benn sécurité ci nit ñi parce que da ngay gis soo xam ne tey jii li mu tàmmoon mooy heure bu ko neex dugg kër jàmbur heure bu ko neex dugg kër jàmbur mais léegi boo xoolee léegi tey jii balaa ngay génn sax au moins da ngeen moo ne tey jii ak Covid bi bu ñëwee da ngaa gis soo xam ne ni moom fu ko lu ko neex jënd day romb ci mbedd mi bu ko neexee jënd romb kuy jaay mango muuru ko mu ñëw jënd war romb kuy jaay ay jënd muuru nga ñëw jënd mais léegi ñëpp ragal nan fi mu toll nii da ngay ragal sax jënd lu nekk ci mbedd mi alors kon fi mu toll nii foofu ñu ngi lay éduquer pour nga tàmm bàyyi sax jënd lekku mbedd ñu ngi lay éduquer ci nga tàmm bàyyi koo romb rek jox ko loxo saafanteeg moom da ngay dem mujj gi loolu da ngay gis ni sax tey jii danaa moom solution la Covid-19 moom solution la waaw xam nga wax naa ko sànq sama biir wax ma ni ci Covid bi war nañ ci jóge jàng lu bëri xam nga dem naa ba tuddal le transport bi ma wax ni la bu nu jógee ci Covid bi autorités yi war nañ mën a sukkandiku ci ni ñu doon dundee ñu continuer ko pour éviter yeneen aspect yi nga soulever yépp suñu ci inspiré woo après dinañ mën a am beneen code de conduite wallaay boo xamante ni dina dimbali à la fois état bi dina dimbali société bi mais dina dimbali nit ki ci boppam pour moo xam naka lay doxale dëgg la parce que li nga wax sànq lu am solo la mooy nit ki tey jii nii am na benn xeetu doxalin bu nga xamante ni ñemeetu koo doxale parce que xam na ni su ko doxalee mu ngi exposé boppam donc dootu ko doxale même ba boo demee ci marché yi donc fépp foo dem tey jii nii nit ñi kenn ku ci nekk yaa ngi def sa xel ni su ma defee lii kat mun naa mettre sama bopp en danger donc du ma ko def su ma demee kër jàmbur mun naa mettre waa kër gi en danger wala mettre sama bopp en danger donc du ma ko def waa kër gi aussi ñu ngi naan ñu ngi limité xale yi li ma doon wax sànq ni dañu war a toog suñu kër yi ñu ngi limité xale yi pour ñu xam fu ñuy dem ak fan lañ dul dem parce que xamoo fooy fréquenté te comme xamoo fooy fréquenté da nga war a ñëwaat ci kër gi d'autant plus que wax nañ ni nañ protéger mag ñi donc kenn ku ci nekk buy génn dafay xam fi muy dem même ba ci xale bi suy génn day am conscience bu fekkee bàyyi na mag këram bu mu bëgg a sauver dina xam ni man kat su may dem dinaa xam fi may jaar fi may dugg ak fi ma dul dugg parce que ka ma bàyyi ci kër ga moo tax donc yooyu yëpp suñ ko jëlee dina dem ba beneen ligne de conduite dinañ ci mën a tegu pour sukkandiku ci changer yu bëri ci suñu wàllu dund te boobaa sécurité mun na rey sécurité wàññeeku wala macha allah mu mel ni Khadija buñ delloo rek ba tey Mohamed ci wàllu solution yi xam nga sànq Assane dafa wax lu am solo mooy zone de danger yi comme te bu ñu génnee léegi ci Covid 19 bi bu ñu jógee ci couvre-feu bi foofu yëpp nga xam ne ay alkaati daan nañ fa taxaw léegi gis nañu taxawatuñu fa mais tey jii seen Dakar am na gox yoo xam ne bu la fa 20h fekkee du yomb ci yow de kenn xalaatu ko mais le problème en est que ña fa dëkk sax boo leen waxee ni yéen ci zone de danger ngeen dëkk ñoom dañ koy bañ dañ naan li ngeen di wax moo nekk suñu gox bu ngeen demee seen gox yi yéen looloo fa am c'est la même chose alors que ñëpp xam nañ ni foofu agression yi dafay am doole trop foofu lay ëppee beneen aspect beneen affaire bi am tamit mooy li tubaab naan un problème connu est à moitié résolu parce que tey bu fekkante ni tey génnoon naa léegi def benn micro trottoir man ak Fall sénégalais boo laaj ci jëm ci insécurité Sénégal lan la boo ko ne lu ko indi di la ni ñàkk gi ak ñàkk jikko yi yàqu yi boo ko nee lu mën a jur dina la indil ay points boo ko nee tamit ni ñu koy waxatee naka lañ mën a def ba jëlee ko fi dina la tegal éducation dina la tegal formation kon déjà présent ñun xam nañ lan moo indi xam nañ suñu feebar kon xam nañ li koy faj xam nañ lan la ñuy def tamit ba jëlee ko fi kon lan moo def ñu sóobu ci mbir mi ku nekk def jàppal ma jàpp li tata doon wax keroog naan benn bale ñaari bale ba ñetti bale yomb naa damm mais bale lëmm kenn mënu koo damm jeex na kon solidarité bi tamit foofu dañ ko fay invité waat muy lu am solo fi mu toll nii ñu ngi ci cappaandaw émission bi ñu ngi naa ma juróom minute moo dese macha allah thème bi dafa yaatu neex ba nga xam ne boo ci wax sax daanaka bu ñu ci nekkoon fii ba suba di wax daanaka du jeex mais tabarkàlla lu neex doy te li duuf ci nag li xañul ci cin li xam naa di jaajëfal sunu invité bi Assane Sarr di ko delloo ñu ko baax ci leeral jim leeral thème bi macha allah point yi bu ñu ci dugg rek daanaka da koy yaatal ba mu leer naa ñi macha allah rabbi ñu koy jaajëfal bu baax xam naa dañuy def tour du table ku nekk joxe say kàddu yu mujj ñu tàggu mbokk yi ba lundi incha allah oustaz wala Cheikh Hassane ñu ngi lay jox kàddu gi. voilà merci beaucoup Mohamed ginnaaw bi ñu remercier ñëpp ñi nga xamante ni sekk nañu ak plateau bi. di remercier également les téléspectateurs ak internautes yi yëpp commencé ci kilifa télé bi. donc li ñuy wax rek mooy dañuy woo sénégalais yëpp
à ce que face à l'insécurité il faut que nit ñu solidaire ñu bàyyi seetaanante il faut que nit ñu jàppalante Sénégal kenn ku ci nekk ak loo mën di liggéey ak sa responsabilité fu mu mën di yam nga exercer ko te exercer bi ngay exercer sa responsabilité nga bañ a enfreindre keneen c'est-à-dire nga bañ a tooñ wala nga bañ ci xuus wala nga bañ ci ëppal nit ñu aussi la population ci solidarité bi mooy ñu jàppalante te moytu seetaan gi kenn ku ci nekk ngay def farata su farata ba pare nga xam ne farata bi pare na je pense bien que yii suñu ko defee insécurité dina wàññeeku Sénégal ñi nga xamante ni aussi ñooy agressé peut-être wala ñuy sàcc ñu xam ni du métier as góor dafay wut métier donc kenn ku ci nekk nga dem jéem a wuti métier te métier du tuuti foo mën a liggéey di fa gañe dara di ko lekk mu lew moo gën ngay jël di lekk lu nga xamante ni leewul moo xam sa bopp la dellu wala da nga ciy dundal sa njaboot boo defee loolu lañ doon tëjee macha allah ñu lay jaajëfal baax di kontaan di nuyu ci disponibilité bi yëpp suñu am di jàmm yi merci beaucoup am na sa benn élève bu dugg sànq di la nuyu ñu koy wax Dame Mbaye waaw daam mu ngi nuyoo sànq waaw ñeneen ñi sax am na ñu may laaj bien bi Moustapha ak yooyu naan mënuñu dugg mais ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziare bu baax di jaajëfal ñëpp tamit ñuy tontu képp ko am ne yaa ngi ci billaay bi di suivre ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ba tey kon suñu yaay booy yaa Ndeye Fatou borom ndékk yi neex yi non fi mu doon nii tey plateau bi gisoo Khadija day wax ba kii ah parce que ndékk lay neex ndékk yaa Ndeye Fatou macha allah ñoo ko bokk kër gi suñu kër la aywa kër gi suñu kër la macha allah lu ñu fi def rek daf ñu war man fi may tàggatoo bariwul damay dellu si toujours ci njaboot gi ci biir kër gi nañu def éducation surtout jigéen ñi nañu yaraat xale yi doom ju góor boo ko yaree te jàngul wala jàngam soriwul teelal dugal métier utal ci koo ko teg ci loxoom mu jàngi métier góor bu jàngiwul métier rek jàngi leneen ku bëri taxawaalu ci biir koñ bi rek bari loo def xale da nga doo ko may jot da nga koy bàyyi mu génn uti métier nga teg ko ci loxo nit ba pare di ko surveiller bañ a teggi sa bët ci moom surtout ñun jigéen ñi parce que parents yi góor yi mënuñu defandoo lépp bu loolu weesoo may tàggu ñëpp di ziar ñëpp di gërëm ñëpp d'habitude comme ni ma koy waxee di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy sunu papa El Hadj Ahmed Thiam ñu koy ñaanal yàlla fan gudd gu ànd ak wér di ko ñaanal sunu njaboot gi yëpp di ziar ñëpp Ndey Penda waaw maa ngi koy nuyu bu baax Ndey Penda maa ngi nuyu Ndey Penda bu baax waaw di nuyu Oustaz Abdou Aziz Thiam bu baax a baax di nuyu Penda Koundio sunu jabar di nuyu sama mag yeeg sama rakk yi ci kër gi yëpp di leen ziare di nuyu ki nga xamante ni moo ma defal lu rafet li ma sol muy Mamadou Niang dëkk ci Rufisque ci quartier bu ñuy wax Ndëngu numéro di 77 278 01 51 wala 70 227 70 227 numéro baa ngay dem de 227 22 60 maa ngi koy nuyu baax muy ku baax ku am taalibe wax dëgg yàlla tëngeej ndënku waaw ndënku la ci tëngeej la nekk waaw kon naa fa dem naa fa dem foofu moom waaw ma dem fa gis waa ji waaw naa fa dem faaw moom daal moo ma génn fii macha allah di nuyu soxna Khadija ci bula bi rafet na fa tabaarakallah Baye Juga mi ngi lay jaajëfal nee na macha allah Baye Juga nee na yaa sama yaay Ndeye Fatou macha allah Khadija Baye Juga nee na soxna Khadija félicitation kon Khadija waaw Mouhamed di jaajëfal ñëpp rek di leen jaajëfalaat yéen ñi ma bokkal plateau bi ndekki li di jaajëfal professeur Assane Sarr sànq ba tey yaa ngi ko naan oustaz professeur la man professeur laa ko maa tàmm ba moo oustaz bi laa tàmm déggoo mu naan la yéen oustaz di la ko leeralal di tant di gërëm tamit tata Ndeye Fatou macha allah ci contribution yi mu fi indi am na solo trop Assane Sarr tamit ni mu développé thème bi tamit am na solo trop macha allah insécurité nag nekk lu yaatu di laal lépp dund doomu aadama bi lépp lay laal mais nag sécurité bi ñu gën a seetlu Sénégal ne moom lañ ñàkk mu di sécurité humaine ñuy ñaan yàlla indi ci saafara ñuy xam la rek ne xeexu ñëpp la que tout le monde s'y met bu ko defee ñu mën ko fee jëlee ci kàttanu borom bi maa ngi sant di gërëm internautes yi nga xam ne ñooy seetaan Chabiba TV di sant di gërëm sama DG tonton Juga Meng di gërëm tamit waa régie Modou Fall di Momar Gueye ñëpp macha allah merci beaucoup macha allah tabarakàllah di jaajëfal sunu mbokk internet yëpp ñi nga xam ne ñoo ngi doon topp émission bi képp ku doon topp émission bi rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax bàyyi ñu ko nee na Ndeye Fatou yëpp a baax macha allah loolu moom dëgg la moom Ndeye Fatou yëpp a baax macha allah dëgg la kon fa tabarakallahu tey da àjjuma ñuy souhaité ñëpp jumaa mubarak waaye tamit di wax mbokk yi ñu doylu
ku nekk li nga xam ne moom la yàlla dénk na nga ko doyloo xam ni lii la yàlla jox ci wërsëg balaa ngay faatu insha allah rabbi lépp loo xam ne war nga ko lekk di nga ko lekk yàlla subhanahu wa taala dafa ni in kaana mithqaala habbatin min xardalin fatakun fi saxratin aw fi samawati aw fi ardi ya'ti biha Allah sa wërsëg bu fekkoon dafa nekk benn pepp dugub mu nekk ci montagne bu nekk Chine yow nga nekk Sénégal balaa ngaa faatu di nga dem Chine lekk pepp dugub boobu ñëwaat kon jarul ñuy yàkkamti jarul ñuy profité ku ci nekk li nga war a lekk sa dund moom ngay lekk kon bul bëgg a fuxale wala ngay yàkkamti bay dem di nangu loo xamante ni moomoo ko wala ngay jël loo xamante ni moomoo ko ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal nu sutura defal nu xéewal jël li nga xam ne moo di jàmm ak xéewal sotti ko ci suñu réew mi di Sénégal ñu jaajëfal ñu bokkaloon plateau bi ñëpp si Assane Sarr suñu yaay Ndeye Fatou soxna Khadija di gërëm ñi nga xam ñoo nekk ci côté technique bi ba tey jii ngeen ñi mën a gis waaye di gërëm ñi nga xam ne ñoo ngi toogoon ñu seetaan bàyyi ñu gërëm Cheikh Abdou Fatah ñi yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen jox di daje incha allah rabbi lundi Khadija xam naa moom tey joxewul jour waaye man damay joxe jour kon ba lundi suñu soppee incha allah rabbi ñu ngi leen jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer